بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، نغي سانت بروم بي تبارك وتعالى مي واتي القرآن تي يونت يالله محمد عليه الصلاة والسلام تي ويرو كور دي جولي كسلمل تي سونو سانغ بو تيد با سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام موم ميغا خامني جوكوم مودون القرآن. mbokki ñu yeggale fi nga xam ne fi lañu yemoon ci jataay bi ñu weesu. yàlla bi mu nettalee lu baree bari ci waa banu Israil mu boole ca dénk jullit ñi ay ndénkaane yu bari, ay ndigal ak i tere ngir ñu sax ca ndigal ya bàyyi tere ya, waaye mu digal leen ñu wuuteek waa banu Israil ci njuumte ak jalgati digi borom bi tabaraka wa taala yi nga xam ne def nañ ko ay yooni yoon. ginnaaw bam ñu nettalee loolu nag yàlla ñëw ngir nettali ñu jaar-jaaru yonent yàlla Ibrahim xalilu rahman. lu tax nettali bi mu indi ko tofal ko ci béréb bii moo di ñoom juif yi dañ doon woote woone yonent yàlla Ibrahim yahudi la woon, ci yahudi la bokkoon, ci ñoom la bokkoon. nasaraan yi itam daan woote wooni yonent yàlla Ibrahim ci ñoom la bokk, ku ci ne di xëcc di jëme sa boor ne yonent yàlla Ibrahim ci yow la bokk. yàlla ñëw nag indil ñu ab nettaleem ginnaaw bi mu tuddee banu Israil ak nasaraan yi ba noppi, ngir nag wax lan yonent yàlla Ibrahim dëgg dëgg moo doon kan ak kan moo gën a yey ci moom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه
أسلم قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. mbokk yi borom bi tabaraka wa taala fii mi ngi ñuy indil nettali yonent yàlla Ibrahim comme niñ ko waxee laata muy indi wala boog ginnaaw bi mu indee li nga xamante ne moo aju ci juif yi ak chrétiens yi ak lim digal jullit ñi mu indi nettali yonent yàlla Ibrahim mi nga xam ne kenn kuréel gu ne da doon woote woone ci moom la bokk yàlla ñëw di ñu nettali mbiram yàlla ne wa id fàttalikul yow ki yàlla yónni fàttalikul yow jullit bi jamono ba nga xam ne ibtala ibrahima rabbuhu ibrahima boroomam nattu na ko ci lan la ko nattoo bi kalimatin ci ay baat yooyu boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari waaye ci gàttal mooy ci ay ndigal ak i tere lañ tudd lépp génnul ay ndigal ak i tere yoo xamante ne borom bi tabaraka wa taala da ko nattoo ne ko defal yii mu ne ko bàyyil yii ku ne xam na ni yonent yàlla Ibrahim yàlla nattu na ko nattu boo xam ne jàpp naa ni teewluwuma kan la ko nattoo ci yonent yi mooy mu digal ko mu rey doomam teewluwuma ab yonent bu yàlla nattoo lu mel nii kon digaloon na ko ay ndigal yu bari tere ko ay tere yu bari kalimaat gi loolee lépp da cay dugg ku ne xam na ni keroog bis ba nga xamante ne yonent yàlla Ibrahima tëdd na gént yàlla ni ko rayal sa doom ji muy Ismaïl nga xamante ne fellitu xolam la mu ne ko rey ko ba mu yeewoo mu xam ne yàlla lu mu won yonent yi ci gént loola dëgg la loolu la yonent yi wuuteeg nun bu nu géntee suñu gént lu ca dëppoog sharia manees na ko nangu waaye lu ca wuuteeg sharia mbóosóor la li ñuy wax adgaafu ahlaam loolu yonent yi ñoom seenu gént moom dëgg la yonent yàlla bi Ibrahim yàlla wax ko ci gént ne ko reyal sa doom ba mu yeewoo mu wax ak doom ja ne ko yaa bunayya inni ara fi lmanaami anni adbahuk fanzur maada tara mu ne ko yow sama ndoom man de damaa gis ci ay nelaw yàlla digal ma ngir ma rey la loo ci xam maanaam ndigalal yàlla la faw dama ko war a def doom jeetim xam na ni lu baay bi yonent la lu mu gis ci gént loola dëgg la bu doon doomi taya lu muy tontu waaye xool leen moom Ismaïl la mu tontu baayam qaala ya abati faal ma tu'mar satajiduni insha allahu min as-sabirin mu ne ko yow sama baay defal li la yàlla sant bu soobee yàlla danaa muñ kon nattu yi bokk na ci yi yàlla nattoo Ibrahim te yàlla di ko junj fii Ibrahim daal di fas yéene rey doom ja moo tax yàlla ni falamma aslama wa tallahu lil jabin wa naadaynaahu an ya Ibrahimu qad saddaqta ruya keroog nee na ba nga xamante ne ñoom ñaari ñëpp ku ci ne jébbalu na ci li yàlla digle baay bi fas yéene rey doom ji fas yéene nanguñu rey ko ndax ndigalal yàlla la nee na bañ nga xamante ne dem nañ ba yegg foofa ba Ibrahima ay waaj a dawal paaka ba ca la yàlla daal di woo Ibrahim ne ko yow Ibrahim la yàlla santoon def nga ko dëggal nga li nga gisoon ci gént gi ndax ndigal la lu mu waroon a def nee nañu même Ismaïl ci nangu gu mu nangu ak bañ baayam bañ a def li ko yàlla digal ngir cofeel gi dox diggante baay ak doom dañu ko bàyyi boo may rey takkal saay bët ndax mën naa am bu ma la xoolee bëtu bu ñeewantewu nga yërëm ma ba doo def li la yàlla sant mbokk yi ñii fii lañ toll woon ci nangul yàlla subhanahu wa taala kon lii bokk na ci li nga xamante ne yàlla nattoo woon na ko yàlla nattoo woon na ko itam mu nekk ak ay bokkam yoo xamante ne dañ doon jaamu ay xërëm mu xëy ne leen man kat yàllaa ma yónni xërëm yii dootuma ko jaamu wala boog duma ko jaamu leen yàlla képp bokk ya lu dul coono bu méttee métti lañ ko teg noonoo ko ba yegg ci taal aw sawara daal di ko ci fas yéene ko caa dugal muy jëri nga
nga xamante ne sawara wa nee nañu bañ ko taalee ba muy jër-jëri kenn mënu koo jege pour sànni ca Ibrahim dañoo mujj wut ak mbaq ñii ne Iblis moo seytaane moo ñëw dig maanaam xelal leen loolu ñu jël ak mbaq ko ca mu dugg ca biir sawara wa booba la yàlla ni ca suratu iqtaraba linnaasi xisaabuhum saar woowu nu mu tuddati suratul anbiya ca la yàlla ni qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim booba la yàlla ni yow sawara wi bañ ko ca mbaqee ba dugal ko ca yàlla moo bind sawara moo xam wiiw àdduna la moo xam wële ëllëg yowmal xiyaama mu ne ko yow sawara nekkal seddal guyi ci Ibrahim waaye sedd bu ànd ak jàmm borom xam-xam yi nee ne bu waxul woon wasalaaman bu ca tegul woon wasalaaman seddaay bu ànd ak jàmm kon sawara wa day sedd ba seddaay bi moo koy mbugal waaye da seddaay bu ànd ak jàmm boo xamante ne daray fitna newu ca moo tax mu dugg ca génnaat ak jàmm yii yëpp ay nattu la yoo xamante ne borom bi tabaraka wa taala tegoon na ko ngir mu def ndigal ya bàyyi tere ya ak yeneen yu dul yooyu loolu yëpp day dugg ci bi kalimaat gi bi kalimaatin yàlla nattoo ko ay baat yoo xam ne mooy ay ndigal ak i tere fa atammahunna yonent yàlla Ibrahim nu mu def ak nattu yooyee ndigal yooyee ak tere yooyee mu matal ko sëkk kon def na ndigal ya bàyyi na tere ya yàlla li mu santaane ku ko def dana la fay fii ak fële dana la fay fii ci àdduna ak fële yawmal qiyaama waaw yàlla nan lay fayee ku def lim santaane ku ko def fii nan la lay fayee mooy da lay saxal ci ak njub waaye da lay dëgëral yokk ay xéewalam ci yow borom bi tabaraka wa taala nii lay fayee koo xamante ne yaa ngi sax ci ndigalam fii te mu bokk ci gën a rëy nag mooy saxal la ci ak njub ndax yàlla léeg-léeg nga sax ci ndigalam ba pare mu continuer di la teg ay nattu ngir yëkkati say daraja ngir far say bàkkaar ngir yokk say tuyaaba kon bu kenn gis ne man yàlla subhanahu wa am na lu ma soxla ci àdduna awma ko rek nekkuma ci yoonu njub yonent yi waxoon nañ ko fii ñoo gën a metti ay nattu ci nit ñi looy gën a baax sa nattu di gën a metti comme ni ko yonent bi waxee lu tax yàlla di leen nattu yooyu ngir seen daraja gën a yëkkatiku ngir seeni tuyaaba gën a bari waaye ngir seen bàkkaar yi far kon boo nekkee ca yoon wa sax ca xamal ne yàlla daan lii la lay fayee mooy saxal gim lay saxal ci ak njub moo tax képp koo xamante ne ñam na neexitu ngëm yàlla ñam neexitu sax ci njubug sunu borom gi dara du ko ca mën a jële dara du ko ca mën a jële ndax day xam fa muy mujj fan la te nag wal aaqibatu lil muttaqin la yàlla wax mujj gu rafet ga ñuy ragal yàlla ñoo ko moom moo xam ba ñuy faatu ba malaaka yi ñëw di leen bégal naan leen tatanazzalu alayhim almalaika an laa taxaafu bu leen tiit ci li ngeen dëgmal wala taxzanu bu leen jàq ci li ngeen weesu wa abshiru bil janna allati kuntum tuadun mbokk yi ak jullit buy faatu bu gëm yàlla lii la ko malaaka yi di wax nan ko ñoo ngi lay bégal ci aljanna ji nga nar a dem moo tax bari na ci jaam yàlla yi ñoo xamante ne bu ñuy faatu sax dañuy faatuwaale muuñ ngir ne loolu leen malaaka yi di bégal moo neex ci seen xol ba yëgatuñ mettitu deewa ñu muuñ di mel ne kuy ree ba faatuwaale ko nahnu awliyaukum fi lxayaati dunia wa fi l axira malaaka yi ne leen ñun la yàlla yabaloon ñu ànd ak yéen di leen garder di leen méngi di leen wattu fii ci àdduna waaye bu ëllëgee yowmal qiyaamati ñooy ànd ak yéen escorté leen ba aljanna ndax mboolem ñi nanguloon yàlla foofu mooy seen mujj yàlla ñu ci yàlla boole kon boo nekkee ci njub neexit googu ngay yëg waaye mujj googu ngay am yàlla ñu ko yàlla defal moo tax yàlla ni fa atammahunna yonent yàlla Ibrahim ndigal yooyu ak tere yooyu ko yàlla digaloon muy baat yooyu muy junji yonent yàlla Ibrahim da koo matal def na ndigal ya bàyyi na tere ya waaye ba mu ko defee lan la ko yàlla fayee fii ci àdduna yàlla ne ko qaala yàlla daal di ne yonent yàlla Ibrahim inni jaa'iluka linnaasi imaama man danaa la def nga nekk yilimaan joo xamante ne nit ñi dañ koy roy ci lu baax ba nga xamante ne moom ci boppam melowoona melaw mbaax ci la ko yàlla def yilimaan ngir nit ñi di roy ci moomuk mbaax looy déggee foofu mbokk jullit mooy bala ngaa digle ca ngaay sangul ba noppi kon yonent yàlla Ibrahim li ko yàlla sant moom da koo def ba noppi ginnaaw bi mu ko defee nag ci la ko yàlla doog a def royuwaay ngir mu nekk yilimaan nit ñi di roy ci moomuk mbaax kon loolu lu mënta ñàkk la kon nit ki li mu war a def mooy na sax ci ndigal yi bàyyi tere yi ginnaaw gi nag ci lay doog a woo nit ñi ci njubbu yàlla googu nga xamante ne ci la tënku
noonu la yàlla def yonent yàlla Ibrahim. yàlla ne ko ginnaaw bi nga tënkoo kon ci li nga xam ne moom laa la nattoo nga def ndigal yi bàyyi tere yi danaa la fayee lii mooy danaa la def yilimaan nit ñi di la roy ci ak mbaax. kon yilimaan mooy loolu mooy koo xamante ni nit ñi dañ koy roy ci ak mbaax. lu tax yilimaan imaam bu jiitewu fii ci jàkka ji jiitu bu kàbbaree ñun ñëpp ñu kàbbar bu sëggee ñun ñëpp ñu sigg bu sëlmalee ñun ñëpp ñu sëlmal mooy dañ koy roy ci mbaax gi nga xam ne moom la yàlla sant jaami yàlla yi mu digle ne buñ koy def na am ku jiitu ñeneen ñi di roy ci moom mbaax googu nga xamante ne moom la yàlla ko yonentam digle mu ne ko kon danaa la def nga nekk yilimaan nit ñi di roy ci yow ak mbaax. waaye yonent yàlla Ibrahim ci xir gi mu xir ci njabootam baax comme ni mu baaxee bi ko yàlla récompensé ne ko danaa la def yilimaan nit ñi di roy ci yow ak mbaax yonent yàlla Ibrahim daal di koy ñaan ne ko wa min zurriyati daal ni ko sama njabooti def leen ñu baax ni man nit ñi di roy ci moomu mbaax nit ñi di roy ci ñoom ak mbaax def leen yilimaan nit ñi di roy ci ñoom mbaax comme ni nga ma defee yilimaan nit ñi di roy ci man. foofu loo fay déggee mooy boo baaxee fexeel ba teg sa njaboot ci yoonu mbaax boo góorgóorloo di jëfe ndigal yi di bàyyi tere yi fexeel ba teg seen njaboot ci yoon woowu. lu tax ngir ñu mën a am pay gi ngay am benn lu taxit mooy responsabilité teg leen ci aw yoon ci saw loos la ko yàlla gàll. moo tax yonent yàlla Ibrahim ma ngay xir ginnaaw bi ko yàlla defee yilimaan muy wax yàlla ne ko defal saa njaboot it def leen yilimaan nit ñi di roy ci ñoomu mbaax nit ñi di roy ci ñoomu mbaax kon nit ki na xir ci jëlug njabootam teg leen ci yoonu mbaax. waaye mu bokk ci li nga xam ne mooy sabab yi waral loolu mooy nga tàggat leen ci mbaax jamono biñ nekkee xale ba ba ñuy màgg. moo tax yonent yàlla bi alayhi salaatu wassalaam ne muru abnaakum bis salaati ida balagu sab'an nee na dee leen digal seen doom yi julli bu ñu amee juróom-ñaari at mu ne wadribuhum alayha ida balagu ashran dee leen duma seen doom yi bu dee dem fi ñu amee juróom-ñaari at bañ fi ñu amee fukki at yéen a ngi leen di digal ñuy julli waaye bu leen forcé nga xam ne doo leen forcé da nga leen digal nag ñu julli wala booy dem ci jàkka ja nga jàpp ci loxoom andaale ko ci jàkka ji. mbokk yi ndax ñu ngi jëfe loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam digle ak sunu njaboot ndax boo xoolee jàkka ji mag ñi ñoo ëpp sax gone yi te gone yi ñoo ëpp mag ñi ci dëkk bi mooy wane ne kon mag ñi est-ce que kon ñi ngi jaar ak fi ñu war a jaar ak ndaw ñi ngir tàggat leen ci yoon wi nga xamante ne mooy yoonu mbaax wi ñu ne mooy bu ñuy ñëw ci jàkka ji ñu jàpp seen loxo ëndaale la bu ko defee ñu xam ni ñuy jullee ñu ànd ak nit ñi julli jàngal leen teggi ni jàkka ñu fexe ba seeni cëri ñoom xale yi ak seeni xol laggi ci topp yàlla ba bu ñu màggee loola du doon ci lu jafe ci ñoom ndax xale dañuy wax ne moo caru garab bu tooy ñoo yem boo xamante ne bu nooy la noo bëgg mu mel ko bi muy tooy di nooy mën nga koo jubbanti mu mel noonu waaye bu xasee ba dem ba dëgër ba wow kong dootoo ko mën a jubbanti dootoo ci mën dara te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon yéen ñëpp ay responsable ngeen yàlla ku ci nekk yàlla dana la laaj li nga xam ne moom nga doon sàmm kon yàlla danañu laaj sunu njaboot gii nuñ defoon ak ñoom kon mu bokk ci sabab yi mooy nga tàggat sa njaboot ci yoonu mbaax diirub li nga xamante ne moom lañ nekkee ay xale ba ñuy nekk mag ba bu ñu amee fukki at sax nangu ñoo julli yonente nee na ngeen leen duma ngir ñuy julli ji kon bul génn sa kër mukk di dem ca jàkka ja te soññiwoo sa waa kër ñu jàpp ngir dem ànd ak yow dem julli ji bu dee jigéen ña la ñu jullee ca kër ga ci ku bëgg a jullee ca kër ga ku bëggee dem ca jàkka ja bu ko tere waaye jigéen jullee ca kër ga moo gën ci moom comme ni ko yonente bi waxee alayhi salaatu wassalaam kon nii la ñuy tàggate njaboot ci wàllu mbaax ngir mu làggi ca waaye mu bokk ci sabab yi itam ngay ñaanal sa njaboot ndax léeg-léeg nga xir ci teg sa njaboot ci yoonu mbaax effort yi nga mën yépp yi la sharia digal yépp nga di ko def di leen yee ngir ñu jox julli ji koo yee mu dem tëddaat bàyyi ba nga dem jàkka ji mu wàññeeku tëddaat wala bu la gisee julli bu la gisul du julli loolu lépp léeg-léeg njaboot gi danañ dem ba egg foofu bu boobaa dee leen ñaanal nag ngir yàlla teg leen ci yoonu njub lii mooy li nga xam ne moom la yonent yàlla Ibrahim def fii wa min dhurriyyati moom dafa bëgg yàlla def njabootam ay yilimaan yoo xam ne dañuy roy ci ñoom ci diine yonent yàlla Ibrahim bi mu ñaanee loolu bi mu waxee loolu lan la ko yàlla wax yàlla ne ko laa yanaalu qaala yàlla ne Ibrahim bi mu ne ko defal sama njaboot yi def leen ay yilimaan yu ñuy roy ci diine mu ne qaala yàlla ne ko laa yanaalu ahdi adh-dhalimin bu dee yow mi jàng Warsh laa yanaalu ahdi adh-dhalimin yàlla ne ko man de sama ndigal lii ak
njub gi nga xamantene mom lay jox iliman jo xamantene dañ koy roy ci diine duma ko jox tooñkat yi duma ko jox tooñkat yi mooy ñi nga xam ne dañuy jalgati àqi borom bi tabaraka wa taala di mooy ay ndigalam di bàyyi ay tereem qaala yàlla ni ko laa yanaalu ahdi zalimin ne ko man day sama ndigal li nga xamante ne ak mbaax gi nga xamante ne moom lay jox yilimaan ji ñuy roy ci diine ci ak mbaax du ma ko defal koo xamante ne dafay tooñ lan la ko yàlla bëgg a wax ne ko sa njaboot du caaginte ne nag ñëpp a baax ndax mën ngaa am njaboot ñenn ñi jaar ca yoon wa ñeneen ña jaar ca ñall wa te teewul yow ci sa jëmm bopp mel nga ni nga war a mel waaye nag sa njaboot yépp ànduñoo ak yow ci mel ni nga mel ci wàllu mbaax mu ne ko kon ah sa njaboot am nañu baax ñu ci ne ñooñu mën naa leen def ay yilimaan yoo xam ne dañuy roy ci ñoom ci mbaax waaye am na ci sa njaboot ñoo xam ne meluñu noonu ñooña moom du ñu mën a am imaama googu ci diine du ñu mën a jiite nit ñi ci diine nit ñi di roy ci ñoom du ñu mën a roy jiite nit ñi ci diine nit ñi di roy ci ñoom ak mbaax ndaxte dañoo jàdd yoonu mbaax loolu la ko yàlla wax laa yanaalu ahdi zalimin mbokk yi lu ñuy dégg foofu mooy loo baax baax xanaa yonent moom kenn gënu ko baax loo baax baax mën ngaa am njaboot goo xamante ne dañuy jàdd yoon loo baax baax xanaa comme ni yonent yàlla Ibrahim baaxe woon ñun kenn mënut a yegg foofu ci wàllu mbaax yonent yi kenn mënut a ñëw yegg ci ñoom ci wàllu mbaax te njabootam yàlla nga koy junjal fii ne ko sa njaboot am na ci ñoo xamante ne dañuy jàdd yoon ñooña soqeekoo ci yow duma leen def imaam ci diine nit ñi di roy ci moom ñoom ak mbaax laa yanaalu ahdi zalimin looy dégg foofu itam mbokki jullit moo di ne ndekete ak mbaax kenn du ko donn ak mbaax du lu ñuy donn bu de du ne duñ ne rek boo dëkkee mbajaar ah yow ku baax nga ndax waa mbajaar dañoo baax dëgg la waa mbajaar dañoo baax waaye nag ci biir waa mbajaar mën naa am ñu mel ne man ñoo xam ne dañuy jàdd yoon kon kenn du donn ak mbaax ci dëkk booy dëkk kenn du donn ak mbaax ci sant wooy sant mooy ci askan wooy bokk kenn du donn ak mbaax ci der booy am ñu ne ah borom der bu ñuul de moom baax na waaye borom der bu weex moom baaxut tubaab yi baax nañ wala naar yi baax nañ njaago yi nag baaxuñu déedéet kenn du donn ak mbaax ci der booy am wala làkk wooy làkk wala xeet woo bokk yooyu yëpp kenn du ci donn ak mbaax ndax bu doon dees di donn ak mbaax kon waaye njabootu yonent yi ñoom ñëpp dañuy nekk ñu baax kon yonent yàlla Ibrahim bu waxee lii yàlla rek yàlla danaan ko waaw sa njaboot yëpp ay yilimaan lañ ci diina ndax da ngaa baax te mbaax googu moom la ñuy donn ci yow ñoom ñëpp yàlla xamal ko ne ko am na ci ñoom ñoo xam ne danañ jaar yoonu mbaax waaye am na ci ñoom ñuy jàdd ñay jaar yoonu mbaax mën naa leen a def ay yilimaan ci diine nit ñi di roy ci ñoomu mbaax waaye ña nga xamante ne dañoo wàcc yoon ñooñu moom du ma leen def yilimaan laa yanaalu ahdi zalimin ñooñu ay tooñkat lañ mën naa am ñoo xam ne dañuy tàbbi ci bokkaale mën naa am ñoo xam ne dañuy jalgati digi borom bi tabaraka wa taala ñooñu du ma leen def yilimaan ci diine donte ci sa njaboot la ñuy bokk kon foofu it luñ fay déggee moo di ne nit doo ko roy ngir ne baayam wala maamam dafa baaxoon nit da nga koy roy ngir ne mi ngi ci li yàlla ak yonent sallallahu alayhi wa sallam digle ma nga jaar ca yoonu baaxu kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñuy roy ci diine ndax baayam ak maamam lu ñu baax baax xanaa du ñu yegguñu ci mbaax ci yonent yàlla Ibrahim ndax yonent yi ñoo gën ci nit ñi te teewul kon yonent yàlla Ibrahim njabootam am na ci ñoo xamante ne dañ doon wàcc yoon kenn waru leen a roy ci diine kon naka noonu nit lu mu baax baax njabootam mën naa am ñoo xamante ne dañuy wàcc yoon kenn du leen roy ci diine kon ki ñu roy ci diine mooy ki nga xamante ne jaar na ca yoon wa nga xam ne du tooñkat laa yanaalu ahdi zalimin lan nga cay déggee mooy kon koo xamante ne nag da ngaa jaar ca yoonu mbaax kooku moom yàlla dana ko def yilimaan joo xam ne dañ koy roy ci ak mbaax ci diine doonte ab yonent juru ko doonte aw askanam dañ koy gannaawal di ko xeeb ak fu mu mën a dëkk ak fu mu mën a bokk ak der bu mu mën a yor ak làkk bu mu mën a làkk kon nattukaay bi mooy nit ki sax ci ak mbaax comme ni yonent yàlla Ibrahima saxee woon ci ak mbaax ci jëfe ndigal yi ko yàlla digal bàyyi tere yi ko yàlla tere kon nit ki balaa nekk yilimaan ci diine nu muy mel mooy mu jëfe ndigal ya bàyyi tere ya loolu yàlla wax na ko feneen ci alquran demal ca suratu sajda ca mujj ga yàlla ba mu waxee ñami waxal ba pare nan la wax dani wa ja'alnahum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuun
nee na ñoom ñooñee dama leen di def ay yilimaan yoo xam ne dañ leen di roy ci diine ci mbaax. kañ lañ nekk ay yilimaan biñ meloo ñaari melokaan lamma sabaru ñooñu dañoo muñ dañoo taxawoon ak muñ ci topp gi ñuy topp yàlla ci def ay ndigalam dañoo taxawoon ak muñ ci bàyyi gi ñuy bàyyi yàlla tere donte seen bakkan bëgg na ko donte bànneexa nga ca ñu nangoo muñ bàyyi ko ci def ndigal ya bàyyi tere ya waaye wa kaanu bi ayatina yuqinuun ñooñu dañoo gëm laayey sunu borom yi ñuy jàng ngëm gu wér gëm kaawtee fi sunu borom yi mu bind ngëm gu wér xam ne ki ko bind moom dong moo yeyoo jaamu ñu sax ci di ko jaamu yàlla def leen ay yilimaan yàlla nee na lii moo tax ma def leen ay yilimaan waaye néewul dama leen a def ay yilimaan ngir ne mbajaar lañ dëkk néewul dama leen a def ay yilimaan ngir ne njaay la ñu sant néewul dama leen a def ay yilimaan ngir ne ay arab lañ wala ay tubaab lañ maa ngi jégalu de tey baat bi dafa bañ kon foofu la yàlla nattukaay boobu moom la borom bi tabaraka wa taala teg ngir def nit ki yilimaan mooy mu sax ci ndigal yi bàyyi tere ya comme ni ko yonent yàlla ibrahim defe woon moo tax mu ne ko laa yanaanu ahdi zalimin ñi nga xam ne ñooy tooñkat yi ñooñu du ma leen def ay yilimaan donte ci saw askan lañ bokk donte yow ku baax nga ginnaaw loolu borom bi tabaraka wa taala di nettali li nga xamante ne mooy histoire kaaba geeg ya ca aju Makka ak yooyu ndax yonent yàlla ibrahim mii muy nettali mbiram daf cee am liggéey bu rëy bu nga xamante ne liggéey na ko fa te it mu am jeexit goo xamante ne yonent yàlla ibrahim am na ko ci béréb boobee yàlla ni wa id fàttalikul yow ki yàlla yónni waaye fàttalikul yow julit bi jamono ba nga xamante ne jaal nal bayta nun yàlla def nañ baytullahi alxaram muy kaaba ga mathabatan ab delluwaay linnaasi ñeel nit ñépp wa am nan waaye mu nekk place boo xamante ni bu am sécurité la boo fa duggee rek yàlla defal na la sécurité mathabatan linnaas yàlla dafa def kaaba gi muy ab delluwaay ci nit ñi nit ku ne bëgg faa dem ku fa dem bëgg faa dellu mbokk yi képp ku fa demoon yàlla la fa yàlla delloo waaye képp ku fa demagul yàlla la fa yàlla yóbbu nga def sa farata waaye nga def mboolem xeeti jaamu yàlla ya ñu yoonal ca béréb yooyee ndax bérébu xéewal la dañ fay ful ay jëf yàlla nee na fàttalikul jamono ba nga xamante ne kaaba gi def naa ko mu mel noonu nga xamante ne nit ñi ku ne dafay bëgg a dem ku fa dem bëgg faa delluwaat mathabatan linnaas mu nekk ab delluwaay ci nit ñi wa am nan waaye mu nekk béréb la boo xamante ne nag bu am sécurité la bu am sécurité la wattaxidu ci yéen ñiy jàng xafs wala wattaxadu ci ñiy jàng warsh wattaxidu day digle wattaxadu day xabaar ñaar yépp maanaam mi wér na yàlla dafa digal nit ñi kon mu ne wattaxidu ci menn njàng mi mu ne wattaxidu min maqaami ibrahima musallan wattaxidu na ngeen wut musallan ab jullikaay wala jaamukaayu yàlla min maqaami ibrahim ca maqaamu ibrahim wala wattaxadu ña nga xamante ne ñooy jaami yàlla yu baax ya muy yonent yàlla ibrahim ak ña nga xamante ne ñoo ñëw gannaawam wattaxadu wutoon nañ musallan ab jullikaay wala ab jaamukaayu yàlla lu tax ñu koy firi ñaari firi yooyu danañ ci ñëw léegi min maqaami ibrahim ca maqaamu ibrahim léegi boroom xam-xam yi wute nañ ci maqaamu ibrahim lu ci yàlla jublu ñu ne mooy béréb ba nga xamante ne moom la mooy maqaamu ibrahim ba ñu xam nga xam ne boo demee ca wetu kaaba ga da nga ko gis mu nekk foofa di béréb boo xamante ne boo ñëwee dañ naan la lii mooy maqaamu ibrahim nga xam ne booy julli ñaari rakka ginnaaw tawaaf ñu ne la julli ci gannaaw maqaamu ibrahim bu dee am nga fa place boo amul place foo ko jullee ci jàkka ji baax na ñu ne loolu lañ ci jublu nga xam ne kon yàlla fii mi ngi ñu digal ngir ñu julli ñaari rakka ci gannaaw maqaamu ibrahim bu ñu tawaafee ba noppi ñenn ñi daan ne déedéet maqaamu ibrahim liñ ci jublu mooy mboolem béréb yi nga xamante ne fa la ñuy defee jaamu yàlla ak aj bu ko defee bu dee mboolem béréb yooyu lañ ci jublu musallan gi yaa ngi koy firee jaamukaayu yàlla maanaam wut leen na ngeen jàppee jaamukaayu yàlla fa nga xamante ne fa la ñuy defee aj gi yépp ngeen di fa dem di fa jaamu yàlla kon ñaari firi yooyu moo ci am yàlla ne wa ahidna ila ibrahima wa ismail nee na dénk nañ digal nañ ibrahima ak ismail ne leen na ngeen laabal sama néeg bi an tahira bayti na ngeen laabal sama néeg bi li taa'ifiina ñeel ñi nga xamante ne ñooy tawaaf wal aakifiina ak ñi nga xamante ne dañuy li'tikaaf ak jaamu yàlla war rukka'i sujud ak ñi nga xamante ne dañuy rukku ak sujud mooy ñiy julli loolu ndigal la lu yàlla yi digle ngir ñu fonk jàkka yi di ko laabal bañ man cee def jaamu yàlla yi kon loolu la yàlla di ñaax nit ñi
kon loolu mooy li nga xamante ne moom la yàlla digal jullit ñi ngir ñuy jaamu yàlla ci béréb yooyee nga xamante ne fa la ñuy joxee aj wattaxidu min maqaami ibrahima musallan wala ci beneen firi mi ñuy jaamu yàlla di julli ñaari rakka ci gannaaw maqaama ibrahim ginnaaw bu ñu tawaafee ba noppi waaye firi mi gën a matale moo gën ndax julli ñaari rakka ci gannaaw maqaama ibrahim day dugg ci jaamu yàlla yi ñuy def ci aj gi yëpp kon firi mu matale mi moo gën kon ab régal la saa yooyu firi alquran ñu dem ci benn laaya ñu firi la ne am na maanaa mu matale am na meneen maanaa moo xamante ne day dugg ci maanaa mu matale mi jëlal maanaa mu matale ma ndax mu meneen mi day dugg ci biir naka noonu su fekkente ne dañoo firi laaya bi kii tudd lii keneen tudd lee keneen tudd leneen te ñoom ñépp li ñu wax laaya ji mën na koo firi booleel yooyu yépp ne loolu la ci yàlla jublu comme ihdina sirat al mustaqim bañ ci tolloo ñii ne nañ siratul mustaqim mooy al islam mooy l'islam ji yàlla jox yonent ñii ne as-siratul mustaqim mooy alquran ji yàlla wàccee ci yonent bi ñii ne as-siratul mustaqim mooy sunna yonent bi alayhi salatu wasalaam bi nga xamante ne moo doon leeral alquran yooyu yépp prix yu wuute la waaye nag maanaam mi benn la ndax alquran moo digle ñu topp yonent bi ci sunnaam alquran moo ñu digal ñu topp l'islam ji mu wàccee ci yonent alayhi salatu wasalaam l'islam mooy diine ji yàlla jox yonent alayhi salatu wasalaam ñu di ko jaamoo yàlla kon loola moom la ñuy wax ixtilaaf tanawwu mooy wuute goo xamante ne ku ci ne li nga wax juyoowul ak la sa moroom wax mënees na ko boole bu boobaa da nga koy boole kon fii loolu la ñuy wax wattaxidu wala wattaxadu na ngeen jàppee na ngeen wut musallan ab jaamukaayu yàlla min maqaami ibrahim ca béréb ya nga xamante ne moom la ñuy jaamoo yàlla ca fa ñuy aje foofee ca Makka te yonent yàlla ibrahim nekkoon fa yàlla ni wa ahidna ila ibrahim dénk nañu ibrahim digal ko moom ak ismail ne ko an tahira bayti na nga laabal sunu néeg bi mooy kaaba ga jàkka jëne ca kaaba ga li taifina ñeel ñi nga xam ne ñooy wër kaaba gi moo xam dañuy aj moo xam dañuy umra moo xam dañuy naafila wala aakifina ak ñi nga xam ne ñooy li'tikaaf bu dee aj ak umra jàkka joojee moom moo ko jagoo waaye bu dul aj ak umra jàkk yépp ñoo ci bokk yam li'tikaaf dañ koy def ci mboolem jàkka yépp julli war rukkaay sujud na nga laabal sama néeg ngir ñi nga xam ne dañuy rukkoo ak a sujud mooy ñuy julli loolu kon suñ jàkka ji day dugg ci biir jeneen jàkka ju mu day dugg ci biir loolu kon ak ñaax la jullit ñi ngir ñuy laabal jàkka yi mu mel ni mu war a mel wormaal jàkka yi mu mel ni mu war a mel ba ma ne faa jooxee jaamu yàlla yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da koo digle yàlla itam continué di ñu nettali ci lu aju ci sunu maam ibrahim ak béréb ba nga xam ne nekkoon na fa muy Makka yàlla ne wa id fàttalikul yow ki yàlla yónni waaye fàttalikul yow jullit bi jamono ba nga xam ne qaala ibrahimu borom bi ibrahim nee na boroomam rabbi yow yàlla ij'al haada dëkk bii di Makka def ko muy dëkk boo xam ne baladan ab dëkk lay doon boo xam ne aminan bu am sécurité lii ñaan la boo xamante ne moom la maam ibrahim ñaan ngir Makka mel noonee ñaanam gën ak nangu na boo ko weddee dem fa tey mboolem ñi nga xamante ne ñoo doon def naka sudul noonu ci Makka di fa indi insécurité ñoom ñépp alku nañ ñoom ñépp ñi ko mas a def ci histoire ñépp mujj nañ alku te lañ fa indi ci insécurité yàggut ndax loolu ñaanuk sunu maam ibrahim te yàlla da subhanahu wa taala da koo nangu moo tax yàlla ni woon wa man yurid fiihi bi ilhaadin bi zulmin nudiquhu min adabin alim yàlla nee na képp koo xamante ne sama dëkk bii di Makka yaa ngi fi bëgg a indi naka sudul noonu bëgg fee indi li nga xamante ne mooy jalgati aqi borom bi tabaraka wa taala lu génn topp ci ak caay-caay yàlla nee na danaa teg ci sa kaw mbugal mu metti fii ci àdduna ak bu ëllëgee yawmal qiyaama moo tax yàlla ne sunu maam ibrahim dafa ñaanoon yàlla loolu ne yàlla ij'al hada baladan aminan dëkk bii di Makka def ko muy dëkk boo xamante ne bu am sécurité lay doon waaye mu ñaan it ngir yàlla def fa xéewal yàlla wërsëgal leen ay xéewal yàlla sunu maam ibrahim ci li ñu yàlla y nettali mu ne warzuq ahlahu min athamarat na nga wërsëgal waa dëkk bii ci ay meññeent akum koom mu bari meññeent bi nga xamante ne mooy ay fruits ak légumes ak lépp loo xamante ne day sax ci kaw suuf ñu di ko lekk ñu di ko jëfandikoo di ko lekk na nga leen ko wërsëgal lépp luy ay xéewal na nga leen ko wërsëgal ba nga xamante ne nag waa Makka lii wane ni mbokki jullit yi ab dëkk lu mu bari bari ngëneel
ak ña fa dëkk lu ñu baax baax mën naa am ñu leen rax. al amakin la tuqaddisu ahadan. béréb yi du caagante ne béréb bi nga nekk mooy sellal nit ki mooy tax nga baax déedéet. lii tax a baax mooy nga def ndigali yàlla bàyyi ay tereem akub yonentam lii mooy tax a baax. moo tax sunu maam Ibrahim bi muy ñaan yàlla ne ko nga defal waa Makka nga defal leen wërsëg wu bari ak i xéewal yu bari ak i meññant yu bari xam na ni am na ci ñoom ñu baax dana am ci ñoom it ñoo xamante ne dañuy jaar ca ñall wa kon dëkk Makka taxut a baax comme ni nga xamante ne comme Makka mooy ngën ji dëkk te ku fa dëkk taxul yow nga baax kon ku dëkk feneen it waxi noppi kon ab dëkk du sellal nit ki du baaxal nit ki. kon sunu maam Ibrahim bi mu xamee ni lii muy ñaan yàlla ci ay xéewal ci ngir waa dëkk bi dana am ñu baax dana am ñu nekk ci safaan mu daal di indi nag ak setti gi mooy ñoom ñépp ku ci ne xéewal yi dana tàbbi ci sa loxo waaye nag ki baax xéewal yi da koy yóbbee ak mbaax waaye ki nekk ci safaan xéewal gi safaan rek la koy mujjee xéewal du yàgg dara ci moom mu daal di tàbbi ci safaan xéewal ga daal di tàggoog moom. moo tax bi mu waxee ne warsuq ahlahu yow yàlla na nga wërsëgal waa dëkk bii di Makka min athamaraati ci ay meññeent ak i xéewal lu baree bari ñaan googu yàlla nangu na ko waaye nag xam na ni dana tàbbi ci loxo ku baax dana tàbbi ci loxo ku baaxu ku dëkk Makka mu ne man amana billaahi koo xamante ne man amana minhum billaahi koo xamante ne dafa gëm yàlla ci waa Makka wal yawmil aaxir ak koo xamante ne dafa gëm bisu penc kooku nanga ko wërsëgal ci wërsëg wi mu xéewlu fii ci àdduna waaye buy ëllëgee yowmal qiyaama nga fay ko pay gu rëy ndax gëm yàlla ak bisu penc. qaala yonent yàlla Ibrahima wax ni wa man kafara koo xamante ne nag da ngaa dëkk Màkka ba pare weddi yàlla wala yàlla wax loolu yàlla daan ne qaala wa man kafara koo xamante ne nag da ngaa dëkk Màkka ba pare weddi yàlla nee na fa umatti'uhu qalilan kooku moom danaa ko wërsëgal lu tuuti mooy diirub li muy dund fii ci àdduna wala diirub dee di ñëw ci moom thumma adtarruhu ila adabi nnaar gannaaw ga ma daal di koy jañ ci mbugalum sawara wa bi'sal masir nee na nga dund ba yàgg nga mujj sawara nee na googu mujj moom baaxut yàlla ci yàlla musal moo tax kuy ñaanal mujj gu rafet moo tax fa umatti'uhu qalilan googu teg ci baaraam nga taxaw fa moo di ne kon alali àdduna warulaa jaral mukk sa àllaaxira di yàqu alali àdduna warulaa jaral mukk sa àllaaxira di yàqu intérêt boo mën a gis ci àdduna su fekkente ne day dox sa digganteeg yàlla teggi ko intérêt boo mën a gis ci àdduna su dee day dox sa digganteeg yàlla teggi ko ndax lan ndax intérêt ba de fa umatti'uhu qalilan gii rek la mataaxun qalil nga yàlla waxoon ci yéefar yi bànneex bu ndaw a ndaw la te bu dee gëmoo yàlla fa ngay mujj mooy safaan yàlla ci yàlla musal kon loolu la ñuy jëlee foofu kon yonent yàlla Ibrahim bi nga xamante ne ñaan na yàlla ngir yàlla def wërsëg ca waa Makka defal ko waa Makka borom bi tabaraka wa taala ci la xam ne nag waa Makka dana am ci ñoom ñu baax dana am ci ñoom ñu nekk ci safaan moo tax mu wax ne man amana minhum billahi wal yawmil axir yonent yàlla Ibrahim ne ko ñi gëm ci ñoom ak bisu penc na nga leen jox wërsëg ci waa Makka yàlla ne ko danaa ko def ñi nga xamante ne ñoo nekk ci waa Makka yi dëkk Makka waaye dañoo weddi yàlla ñooñu moom danañ am ci wërsëg wi naam waaye bànneexu tuuti lañ cay bànneexu gannaaw ga dañuy dee dem sawara yàlla ci yàlla musal moo tax mu ne fa umatti'uhu qalilan wa man kafara ku weddi yàlla ci waa Makka fa umatti'uhu qalilan danaa ko jox mu bànneexu ci wërsëg woowu ña gëm yàlla di am lu néew mooy diirub li muy dund waaye bu boobaa du noflaay ba jeex na bu dee rek noflaay ba jeex na sawara mooy mu jëm thumma attaruhu ila adabi nnaar te yàlla nee na mujj sawara moom mujj gu bon la gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala ba léegi mi ngi ñuy nettali yonent yàlla Ibrahim ak tabax gam doon tabax kaaba ga ak ba ñuy tabax kaaba ga kan la ko àndaloon ak lu ñu doon wax yàlla ni wa id fàttalikul yow ki yàlla yónni waaye wa id fàttalikul yow mi nga xamante ne yow yaay jullit bi jamono ba nga xam ne yarfa'u ibrahimul qawaida yonent yàlla Ibrahim ma ngay yëkkati kenoy kaaba ga mooy néegu yàlla boobee minal bayti keno ya nga xamante ne moo nekk ci néegu yàlla boobee di kaaba ga ba fàttalikul jamono ba nga xamante ne
yonent yàlla Ibrahim ma ngi koy yëkkati ku ko àndaloon wa Ismail mu ànd koog Ismail luñ doon wax jamono bi nga xamante ne ña ngay tabax kaaba ga ña nga naan rabbana yow sunu boroom taqabbal minna yow yàlla yal nag ñu nangul liggéey bii ñuy def muy tabax gii ñuy tabax sa néeg bi foofu loo fay dégg mbokk julit moo di ne tabax jàkka ci jaamu yàlla yu mag yi la bokk ci jaamu yàlla yu rëy yi la bokk ndax yonent nee na ku tabax jàkka donte jàkka ji dafa tolloog tàggum picc yàlla dana la tabaxal kër ci aljanna yàlla ñu ko yàlla defal waaye booy tabax jàkka na la wóor ne da ngaa war a sellal ci tabax gi nga koy tabax comme ni nga xam ne noonu nga war a sellal ci bépp jaamu yàlla koy def ndax tabax jàkka ci jaamu yàlla yi la bokk ndax comme que boo ko defee yàlla tabaxal la kër ci aljanna yàlla li muy joxe nit aljanna mooy loo xam ne da koy def di ko jaamoo kon nag tabax gi ngay tabax jàkka kon na sell moo tax yonent yàlla Ibrahima ak yonent yàlla Ismail bi ñu àndee di tabax kaaba gi ñu xam ne ñi ngi ci ak jaamu yàlla te jaamu yàlla boo koy def na nga ko sellal ngir yàlla waaye na nga ñaan yàlla nangul la ko nag na nga ñaan yàlla nangul la ko moo tax ñuy ñaan yàlla nangul leen ko yàlla ñu naan rabbana taqabbal minna yow yàlla yàlla nag ñu nangul jaamu yàlla gii ñuy def muy tabax gii ñuy tabax sa néeg bii di kaaba gi innaka naka yow yàlla anta yow yaay ki nga xamante ne as-samiu yaay ndéggaa kon mooy dara lu ñuy dégg du la wump lépp ngay dégg al alim yow yaay xamaa kon yow yàlla subhanahu wa taala yow yàlla yaay ki nga xamante ne lépp nga xam dara wump la te xam nga liggéey bii ñu nekk xam nga suñu yéene ji nga xamante ne moo tax ñu di ko def kon yàlla jamono bi ngay tabax jàkka wala ngay participer ci tabax jàkka wala nga di ci woote yàlla xam na sa yéene lan nga ca jublu bu dee sa yéene li ñu ci jublu yi mooy yàlla mooy nit ñi am béréb bu ñuy jaamoo yàlla ngir yegg ci ngërëmal yàlla bu boobaa ñaanal yàlla nangul la yaa nga ca yoonoo bu dee jeneen yéene nga am judul jooju bu boobaa demal defaraat sa xol ba pare wàcc ngaw yoon moo tax nit ki buy jaamu yàlla bu mu sukkandiku rek ci ay effort am jàpp ne comme que defe naa ko ni ma yàlla sante rek kon baax na dëgg la baax na waaye bul yem foofa ñaanal yàlla nangul la ko ngir dara bañ caa am ci gàkk-gàkk loo xamante ne day tax yàlla delloo la jaamu yàlla ga ba léegi ña ngay wax fekk ña ngay tabax kaaba ga moom ak yonent yàlla Ismail rabbana ña ngay wax naan yow sunu boroom waj'alna muslimayni laka man ak ñun ñaar ñii yonent yàlla Ibrahim ak yonent yàlla Ismail yal nag ñu def ñu nekk ñaari jullit yoo xamante ne dañuy jébbal seen bopp yàlla di def ay ndigalam di bàyyi ay tereem yal nag ñu def ay jullit yu jébbal seen bopp yàlla muslim bu ñu ko waxee mooy koo xam ne dafa jébbal boppam yàlla ci nangoo def ay ndigalam yépp nangoo bàyyi ay tereem ñuy ñaan yàlla ngir yàlla def leen jullit bu mel noonu waaye liñ doon wax sànq boo ñaanee yàlla ngir yàlla defal la baax ñaanal yàlla ngir yàlla defar sa njaboot teg leen ci yoon bu doon ñoom bu ñu baaxee rek seenu njaboot dañuy baax kon bu boobaa mën nañoo yem ci ñaanal seen boppum baax waaye xam nañ ni mën ngaa baax ba pare sa njaboot wàcc yoon ñu ne wa min dhurriyatina ummatan muslimatan lak waaye yal ñi nga xamante ne ñooy sunu njaboot yal nañ leen def ñuy aw xeet woo xamante ne dañuy jébbal seen bopp dañ lay jébbal seen bopp di def say ndigal di bàyyi say tere kon nit ki nay ñaan yàlla jël njabootam teg leen ci yoon comme ni muy ñaane yàlla moom mu tegu ci aw yoon jébbal boppam yàlla defi ndigalam bàyyi ay tereem kon loolu mooy wane ne mbokk jullit yi nit ki sa baay baax na wala sa maam baax na taxul nga nekk ku baax waaye man baax naa it tekkiwul ne sama njaboot day nekk ku baax dañuy nekk ñu baax kon tegel ca yoon wa waaye nga sabablu ngir saw yoon it sa njaboot it tegu ca yoon wa ñu teg mu teg ci ne wa arina ña ngay ñaan ba léegi ne ko wa arina manasikana wa arina yàlla nag ñu xamal xam ngoo xam ne dañ koy xam ba mu leer ci ñun ba mel na ñu ngi ciy teg suñu bët moo tax mu jëfandikoo baatu wa arina ndax wa arina mooy wan ñu ban gis wan ñu jàngal ñu xam-xam boo xam ne day leer ci ñun ñu xam ko ba mel na ñu ngi ciy teg suñu bët di ko xool wa arina yàlla nag ñu xamal xam-xam boo xam ne day mel na ñu ngi koy gis manasikana suñuy jaamu yàlla moo xam jaamu yàlla yi aju ci aj la moo xam jaamu yàlla yi aju ci leneen la ndax ñoom booba ña nga ca béréb ba nga xamante ne moom la ñuy defar ngir nit ñi di ko jublu ngir joxe seenug aj moo tax ñu ne ko wa arina manasikana yàlla nag ñu xamal jaamu yàlla yi nga xamante ne moom la ñuy jaamoo yàlla ci aj ak yu dul yooyu sax kay wa tub alayna waaye ànd ak góorgóorlu ñi ga ñuy góorgóorlu ci jaamu yàlla xam nañ ne yàlla moom toujours nit ki daa war a tuub jëme ci moom ñoom yonent yi yàlla musal na leen ci bàkkaar
waaye teewul ña ngay tuub di dellu ci yàlla ndax tuub dafa nekk jaamu yàlla gu rëy goo xam ne yonent yi duñ nangu di ko bàyyee kenn ndax jëmmi tuub ci boppam boo ko defee borom bi tabaraka wa taala day far say bakkaar waaye day yëkkati say daraja waaye day yokk say tuyaaba te ñoom dañoo bëgg seeni tuyaaba yokk moo tax ñu ne wa tub alayna yàlla nga nangu sunu tuub far sunuy bakkaar waaye yëkkati sunuy daraja waaye dolli sunuy tuyaaba ndax yow yàlla innaka yow naka yow yàlla anta tawaabu rahim yow yaay ki nga xamante ne yaay nangu tuubu képp ku tuub arrahim yow yaay ki nga xamante ne yaay yeggale sa yërmande ci jaam ñi ba ñuy firi suratul fatiha waxoon nañ lan mooy teqale diggante arrahman ak arrahim rabbana yonent yàlla ibrahim ak yonent yàlla ismail ñu nga continuer di ñaan ba léegi de ñaan goo xamante ne nag bokk na ci ñaan yi gën a rëy yi ñu ñaan danañ wax léegi lu tax mu bokk ci ñaan yi gën a rëy rabbana ña ngay ñaan yàlla ba léegi ne ko yow sunu boroom wabaat fihim rasulan yàlla na nga yónni ci sunu njaboot gii ñuy wax ne dañoo bëgg ñu nekk ay jullit yu jébbalu ci yow di def say ndigal bàyyi say tere mbokk yi baatu jébbal sa bopp yàlla loolu ci yàlla subhanahu wa taala rek lañ ko war a jëfandikoo jàngal alquran yépp yàlla fépp fu mu ëndee baatu islam wala muslim mi ngi ko askanale borom bi tabaraka wa taala du ko askanale mbindeef moo tax nañuy wattandiku di jëfandikoo baat boobu jublu ci mbindeef daganul ma ñëw ci sama nijaay Omar ne ko maa ngi lay jébbal sama bopp daganul ma wax loolu ndax baat bi alquran yépp ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo ko càmbaree baat boobu alquran mi ngi koy jëfandikoo rek ci aqi borom bi tabaraka wa taala même yonente yàlla bi alayhi salatu wasalaam amul fenn fu mu mas a diglee ni leen maanaam jébbal leen ma sama bopp wala yàlla digle ni na ngeen jébbal seen bopp yonente yàlla muhammad alayhi salatu wasalaam te bu daganoon yaakaar naa ni moom mooy bi nga xamante ne moom moo ci gën a yey ndax moo gën a rëyu mbaax ci nit ñi ànd ak loolu yàlla joxu ko garaat boobu moo tax muslimay ni laka lay foofu gis nga ñu nekk ay jullit yu jébbalu ci yow laka fële wa min dhurriyatina ummatan muslimatan laka sunu njaboot it na nekk njaboot goo xam ne dañuy jébbalu ci yow di def say ndigal di bàyyi say tere fële yàlla ngay wax naan wa man yuslim wajhahu ila allah wa huwa muhsin ku jébbal boppam yàlla naka noonu toppal alquran yépp nga càmbar ko loolee ngay gis loolu nga fay fekk ña ngay ñaan ba léegi ñu ne rabbana yow sunu boroom wabaat fihim na nga yónni ci sunu njaboot gii ñuy ñaanal na nga yónni ci ñoom rasulan ab yonent boo xamante ne minhum ci ñoom lay bokk moo tax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne moom la yàlla yonent yàlla ismail ak yonent yàlla ibrahim di ñaan ngir yàlla yónni ab yonent bu bokk ci njabootam ci ñoom yonent yàlla muhammad ci yonent yàlla ibrahim la soqi ko ndaxte ku ne xam na ni yonent yàlla muhammad boo toppee aw askanam ma ngay jeexe ji ci yonent yàlla ismail te yonent yàlla ismail mooy doomi ibrahim ji àndoon ak moom di tabax kaaba kon ñaan ga ñu ñaanoon yàlla nangu na ko ñu ne yàlla yónneen ci looloo tax ma ni bokk na ci ñaan gi gën a rëy ndax bokk na ci xéewal yi gën a rëy wi xeetu yonent yàlla muhammad alayhi salatu wasalaam am mooy yónni gi yàlla yónni yonent yàlla muhammad ci ñoom nga xamante ni nit ñeeg jinne yi yépp ñoo ko bokk moom yonent yàlla bi te topp ko ci la texeeg adduna ak texeeg àllaaxira nekk te loolu la yonent yàlla ibrahim ñaan fii ngir yàlla yónni yonent boobu ci ñoom nag yow yàlla nga yónni yonent boobu ci ñoom boo xam ne ci ñoom lay bokk ci sama njaboot lay bokk boo ko yónnee ci ñoom yatlu alayhim ayatihi lan mooy mission mooy muy jàng ci ñoom ayatika say laaya mooy alquran ji nga xamante ne moom ngay wàccee ci moom wa yuallimuhumul kitaaba mu leen di jàngal alquran wal xikmata ak sunna xikma fii sunna lay firi moo tax yonent yàlla muhammad alayhi salatu wasalaam yàlla ni ko woon damaa wàccee ci yow alquran ngir nga leeral nit ñi li ñu wàccee ci ñoom yonent bi alayhi salatu wasalaam toog ñaar fukki at ak ñett ba ko yàlla yónnee ba ni mu faatoo di leeral li nga xamante ne mooy alquran jamono yii kuy topp li nga xamante ne mooy daw ci réew mi da nga yëg ne am na kuréel goo xamante ne dugg na fi yonent waxoon na ci ñoom mooy kuréel goo xamante ne dañuy woote ngir ne bu ñu kenn tuddalati sunna alquran képp la ñuy topp mooy alquran yi yoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam teeloon naa alerté ne ñoom danañ ñëw yonent bi nee na woon ku gudd fan bis dana ñëw am nit ñoo xamante ne dañuy ñëw nee na tal togge seen i tànk ca seen i pliant naa ne ñun de alquran rek la ñuy topp
lépp lu dul alquran duñ ko topp maanaam affaire sunna ak hadith ak yu mel noonu yi jóge ci yonent bi déedéet duñ ci topp dara alquran rek la ñuy topp yonent bi ne na ngeen xam ne yàlla daf maa jox alquran ak lu mel ne alquran ala inni utitu alqurana wa mithlahu maa waxoon nañ ko ci tàmbali jataay bu njëkk ba yàlla jox na ma alquran ak lu mel ne alquran ji mu ko jox mooy téere bi yàlla bi nga xam ne waxi yàlla la li mel ne alquran li mu ko jox mooy sunna si mu koy déey mu di ko leerale alquran ci waxam ak ci jëfam ak nit ñi di wax di jëf mu leen di jubbanti naa ne lii baax na lii bon na sunna nan la melee ni alquran melul ni alquran ci ne sunna waxu yàlla la waaye ni melee ni alquran mooy ni ñuy layee ni ñuy delloo ci alquran mu nekk aw lay ñu ciy jëlee ay jaamu yàlla noonu la ñuy delloo ci sunna mu nekk aw lay ñu ciy jëlee ay jaamu yàlla mbokk yi alquran fan nga ciy jëlee ni bu may julli tisbaar damay taxaw yëkkati samay loxo ba mu tolloog samay nopp wala samay mbagg ma ni allahu akbar mbokk yi na ma kenn wax fan la jëlee loolu ci alquran kenn mënu koo indi kan moonu jàngal loolu yonent yàlla muhammad alayhi salatu wasalaam moonu ko jàngal bi yàlla ne na ngeen taxawal julli ci suba ak ngoon ak xawma ci suba ak ci ngoon gi ak nan ak ci guddi gi yàlla foofu la yem yonent bi alayhi salatu wasalaam moo ñëw daal di ñuy faram fàcceel waxtu julli yi ne waxtu suba mi ngi tàmbalee fii mi ngi jeexe fii waxtu tisbaar mi ngi tàmbalee fii mi ngi jeexe fii waxtu tàkkusaan mi ngi tàmbalee fii mi ngi jeexe fii détail yooyu noonu amul kenn koo xamante ne mën naa ñëw ba fekk détail yooyu ci alquran booy julli boo kàbbaree kàbbaru armal mi ngi fekk yaa ngi taxaw boo taxawee après rukoo nga ciy teg boo rukoowee après sujjóot nga ciy teg waaw loolu toftale boobu ak booy sujjóot ak nii ngay tooge booy sëlmal nii ngay def détail yooyu ci julli yépp doo ko fekk ci alquran alquran dafa ñëw da koo lëm da koo tënk sunna moo ñëw faram fàcce ko moo tax fii sunu maam ibrahim teel naa ñaan yàlla yónni ci ñun ab yonent boo xamante ne daf ñuy jàngal alquran muy alkitab wal xikmata ak sunna bi nga xamante ne mooy leeral alquran wa yuzakkihim waaye yow yàlla na nga yónni ci ñoom yonent boo xam ne du yem rek ci di leen jàngal loo xam ne da leen naan yàlla nee na yonent bi nee na après ñu dem kenn du jëfe ñëpp daal di dem daal di tëj téere ku ne def lu la neex waaye yonent boobu it daf leen di sellal daf leen di yar ci xam-xam daf leen di yar ci xam-xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la nekke woon ak sahabatul kiram boroom xam-xam yi nga xamante ne ñooy sahaaba yi yar woon ci keppaaram nangu xam-xam bi ci moom noonu la ñu nekke woon mais xoolal sunu sëriñ al imam malik yaayam da ko daan kaala ba mu jekk mu solal ko yëre yi mu ko war a solal mooy xale bi nga xam ne ngir mu yabal ko mu dem ca jàkka ja dem jàngi ca rabia booba rabia moo doon yilimaani madina mooy boroom xam-xam ba fa gën a mag waaye buy dem yaay ji ci boppam da koy yëpp ngir mu xam ne mi ngi dem waaye dafa war a sàlloo ay teggin ndax xam-xam ki nga xam ne moom la ko yàllay jox dafay sàmmoonteeg teggi ni xam-xam moo tax ñoo ngi ñaan sunu mbokk yi sunu rakk yi bu ngeen di déglu xam-xam ngeen xam ne xam-xam ngeen di déglu ngeen jox jataayu xam-xam ak xam am nañ ku ñu doon jàngal ci jàkka yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam li tax mu bokk ci ñi nga xamante ne ñoom laa gën a fonk ci ñi ma doon jàngal moo di ne dafa yittewoo wàllu googu mooy wàllu yar nit ki ci xam-xam benn bis dañoo mas a ñëw toog laata muy tàmbali dars bi nga xam ne darsam li nga xamante ne ñoo koy teewee ci ay nit mat na 3 junni mbooloo mu bëree bëri ñooy teewee ab jataayam te li muy ñëw Madina sax bëriwut bi mu ñëwee toog yàlla def mu nekk ko yaru waaye ni mu doon yaree nit ñi ci wàllu xam-xam loolu dafa am solo mu ñëw daan ne ndax kenn ci yéen bi muy ñëw di jóge këram bàyyi na xel ci xolam ni man maa ngi dem ci jàkka yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngir sàkku xam-xam te sàkku xam-xam gii may def ak jaamu yàlla la dama ko war a sellal ngir yàlla mu ne ndax kenn ci yéen yéene na lii ci xolam bi muy ñëw ñëpp ne xeram keroog sama rangoñ yi dafa tuuru ndax lan ndax mi ngi yee nañu ci loo xamante ne maanaam doo ci sax bàyyi xel yow booy dem yaa ngi ne naa waa ji daa bari xam-xam bu ma demee bu ma toogee ci kanamam danaa am xam-xam bu bari danaa jël bindu yu yees maanaam loolu mooy ne sa xel nga fàtte ne sax yow li nga nekk ak jaamu yàlla la mbokk yi toog gii ñu toog di déglu ñu naan yàlla nee na yonent yàlla bi nee na lii moo dagan lii moo araam mbokk yi loolu ak jaamu yàlla la bañ na ko ba moo tax booy jàng xam-xam fekk poñetum àdduna dong moo tax ngay jàng xam-xamu sharia nag lañ wax nga xam ne poñetum àdduna dong
am naa bourse dem naa Arabie Saoudite maa nga dem Madina maa ngay jàng ngir ma mën a am koom ngir ma mën a am tabax kër ngir ma mën a jënd ak wota ngir ma mën a def nangam bu dee lii moo la tax di jàng alku nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xamante ne yaa ngi sàkku xam-xam boo xam ne kenn waru koo sàkku lu dul ngir yàlla mooy xam-xamu sharia te nee na bi nga koy sàkku woo ko lu dul nga am ci poñetum àdduna képp nee na xetuk aljanna du la xëy allahu akbar kon mbokk yi ak jaamu yàlla lañ nekk ginnaaw ci ak jaamu yàlla lañ nekk nag nañ ko jox ak xam nañu wormaal jataayu xam-xam waaye nañu melowoo ak teggini xam-xam moo tax mu ñu doon yee ci lu mel noonu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam yemul woon rek ci doon jàngale rek naan lii baax na lii bon na bàyyi nit ñi ñu dem déedéet waaye da leen doon sellal da leen doon yar ci xam-xam ngir ñu jëfe xam-xam boobu ci ni leen ko yàlla santaane ni leen ko yàlla sante subhanahu wa taala kon moo tax mu teg ca ni wa yuzakkihim mu leen di laabal ci lépp loo xam ne naka su dul noonu la di leen yar ci xam-xam boobu nga xamante ne moom la leen di xamal muy alquran jim leen di jàngal ak sunna si nga xamante ne moom la koy leerale wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka ndax yàlla yow day loolu ñi ngi koy ñaan nga may ko yonent bi may ko aw xeetam ndax innaka yow yaay ki nga xamante ne antal aziz yow yaay ki not ki nga xamante ne kenn tawu la dara tawu la alxakim yow yaay ki nga xamante ne yow yaa xereñ mbir mu ne yaa koy teg ca béréb ba nga xamante ne moom la war a tegee ginnaaw bi nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala leeral nañu yonent yàlla ibrahim ak yonent yàlla ismail tabax gi ñu doon tabax kaaba ga ak ñaan gi ñu doon ñaanal seen bopp ak ñaanal gi ñu doon ñaanal njaboot gi ak sax ñaanal gi ñu doon ñaanal xeetu sayyidina muhammad ma ne saa wax loolu alayhi salaatu wassalaam ginnaaw loolu yépp nag yàlla xamal ñu ne ñu kon ibrahima mii de kon nit ku baax la ñaan gi mu doon ñaanal boppam nekk julit bu jébbal boppam yàlla def ndigal yi bàyyi tere yi loolu yàlla may na ko kon ku baax la kon aw yoonam yoonu mbaax la te képp koo xamante ne wan na gannaaw aw yoonam wan na gannaaw ak mbaax ndax ku baax nekk ci yoonu baax boo wanee mbaax googu ak yoonam woowu gannaaw wan nga gannaaw yoonu mbaax moo tax yàlla ni wa man yarghabu an millati ibrahim ana kan mooy dummóoyu yoon wi nga xamante ne diine ji nga xam ne mooy diine ibrahim illa man safiha nafsa lu dul koo xamante ne dafa doyadal boppam amul kenn koy wan ginnaaw bi ngeen xamee ne ibrahim nii la mel ak taxawaay bii la taxaw te it yàlla def na ko muy yilimaan joo xam ne dañuy roy ci moom ci diine dañuy roy ci moomu mbaax kon kooku kuy du mooyu aw yoonam mooy dangaa doyadal sa bopp nekk nga nit koo xamante ne ku dese nga kon nit ku dese ku doyadal boppam rek mooy du mooyu diine yi yonent yàlla ibrahim te diineem jooju mooy yi nga xamante ne moom la yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam ñëw feddali loolu danañ ci ñëw ndax yàlla nee na li tax yonent yàlla ibrahim doon ku baax mooy yàlla da koo def ku baax fii ci àdduna te ëllëg yawmal qiyaama ci ñu baax ña lay bokk ku baax moom nit ñi mën nañoo wax ne sax nit ki daa baax ci liñ xam ci moom fekk na digganteem ak yàlla kooko baaxut waaye nag koo xam ne yàlla dafa seede ne ku baax la yàlla ne man maa ko tànn sax def ci moomu mbaax te ëllëg yawmal qiyaama ci ñu baax ñi lay bokk googu mbaax dëgg la ndax nit ñi moom nit ku baax liñ ci xam rek mooy koo xam gis nañ mi ngi ñëw ci jàkka ji di julli gis nañ ne mi ngi tudd yàlla mi ngi julli ci yonent bi mi ngi jàng alquran ay jikkoom rafet na lii la nit ñi lii lañ xam ci yow waaye nag li nekk ci sa biir xol moom yàllaa ko xam yàlla mi xam ci li ne ci biir xol bu la seedelee ak mbaax rek ku baax nga te ëllëg yawmal qiyaama nit mën naa ne fii ci àdduna ñépp jàpp ne ku baax la nit mën naa ne fii ci àdduna ñépp jàpp ne ku baax la te ëllëg yawmal qiyaama nit ñi buñ ko gisee ca biir sawara lañ koy gis mu bokk ca ña gën a metti mbugal moo tax bu kenn waru ci sa bopp jàpp ne man damaa baax waaye jaami yàlla yi àtte leen li nga xamante ne loolu ngay gis ci ñoom waaye nag bu leen àtte ëllëg yawmal qiyaama de loolu mbiru yàlla la kon nit ku baax mooy koo xamante ne ci ñun nit ku baax ci ñun moo xamante ne gis nañ ni kii sax na ci ak mbaax moom lañ koy seedeel duñ ñaaw ci moom njort ndax li ne ci biir xolam xamuñu ko waaye nag buñ dogu ne kii ku baax la koo xamante ne ëllëg yawmal qiyaama moom raw na déedéet loolu kenn sañu ko ci sa bopp waaye kenn sañalu ko kenn ndax kenn xamule ne ci biir xol yi ku dul yàlla moo tax
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga ñuy xamal ne ëllëg yowmal qiyaama waa sawara ak li mbugal mi metti metti dañuy gis ñoo xamante ne dañ leen di mbugal biir sawara yonent bi nee na seen butit yi génn ci seen biir yi butit yi génn di wàlliku nee na ñuy wër seen butit yi ba mel ne mbaam moo xamante ne da nga koo yeew ci ab gétt noonu muy wëre buum gi téye ko noonu la leen seen butit yi di wàlliku téye leen ñuy wër butit yi di yuuxu waa sawara yépp ñëw wër leen mbokk yi ndax ku mel noonu ndax mooy ki doon naan sàngara déedéet ndax mooy ki nit ñi xam ne moom da doon jëw ak rambaaj déedéet mooy ndax ki nit ñi doon gis muy njaaloo lu ne lu yoonam newul déedéet mooy kan mooy boroom xam-xam bi doon digle lu baax di tere lu bon waxoon nañ fii xadiisu abi hurayra ba nga xam ne xam na ñetti yoon doog koo nettali dama leen doon yàlla ne ko loo doon def ci sa xam-xam mu ne dama doon digal nit ñi lu baax ku baax laa woon doon woote ci loolu yàlla ne ko waxoo dëgg malaaka yi ne ko waxoo dëgg da nga doon digle lu baax aka jàng alxuraan aka jàngale xam-xam ngir ñu ne waajee bari xam-xam lii moo taxoon lii rek nga kon loolu am nga ko nit ña wax nañ ko loolu jeex na fii nag amoo fi dara ndax defoo dara ngir man njoñ leen yóbbu sawara xadis boobu jaaroon na fi waaye kii dugg sawara moom ñooñee buñ duggee sawara métit wañ fay am waa sawara da leen di jaaxal ba waa sawara ànd ak mbugal miñ nekk dañuy ñëw di leen seetaan seen butit yi wàlliku wër leen comme ni mbaam di wëri ab géttam ñu ne xanaa kii du diw yàlla ñu yàlla musal ci diw moomee ñu nekk ko xanaa kii du diw xanaa du yow yaa toogoon ca jàkka ja di ñu firil alquran naan yàlla nee na yonent bi nee na lii baax na na def leen ko lii bon na wan leen ko ginnaaw xanaa du yow yaa ne nii tey lan moo la dal ba nga ak lu baax li ñu doon digal lépp tey yaa ngi fii tëdd yaa ñu doon wax ne ëllëg yawmal qiyaama nii ak nii lay mel lii ak lii laa fa am lu xew tey waa ji lu muy tontu danaan kuntu amurukum bil maarufi wala aatihi wa anhaakum anil munkari wa aatihi boroom xam-xam ba bu boobaa lii lay tontu daan ne man de doon naa leen digal lu baax waaye nag lu baax li ma leen daan dëggal daaw ma ci def dara de daan naa leen tere lu bon waaye lu bon li ma laan den tere lépp bu ma wéetee man ak sama borom dama ko daan def mbokk yi lii lu mu ñu war a jàngal mooy sellal yow mi nga xamante ne yaa jàng xam-xam di ko xamal doomu aadama yi yaa war a jiitu ci jëfe ko moo xam da ngaa wéet moo xam da ngaa nëbbu ndax borom bi tabaraka wa taala sëg wéet ak sëg nëbbu ñoo yem ci moom subhanahu wa taala sëg wéet ak sëg nekk ci kanamu nit ñi moo yem fa yàlla moo tax mbokki jullit yi képp koo xamante ne bëgg naa xam ndax man damay sellal wala sellalu ma na nga màndaxe jëf ji ngay jëf fekk nit ñaa ngi lay gis ak jëf ji ngay jëf bi nga wéetee màndaxe leen nga xool ba xam ñoo yamam dem bu ñu yamee bokk nga ci ñiy sellal bu ñu yamul bu dee sa jëf ci kanamu nit ñi moo gën a rafet wala li ngay def ci kanamu nit ñi ci ngay gën a sawar boo wéetee bu boobaa xamal ne sa jëf seddul ndax ki ngay ndax yàlla ngay jaamu woo nit ñi te yàlla mi ngay jaamu sëg wéet ak sëg wéetaliku moo yem ci moom li muy xool rek mooy sa xol bii ndax li nga ciy def lépp yaa ngi ko ci jublu moom nga sellal jëf ji ngir moomam déet ak li ngay wax ndax da nga koo sellal ngir moomam déet bu dul loolu rek yàlla soxlawu ko kon mbokki jullit yi loolu la ñu war a jàngal moo tax yàlla subhanahu wa taala ni kenn du won gannaaw diine yi yonent yàlla Ibrahim lu dul koo xamante ne dafa doyadal boppam ndax ku baax la woon te ku baax da ngaa war a roy ci moom mu baax jaar yoon wi mu jaar ngir nga yegg ci ngërëmal yàlla yàlla di ñu wax ak mbaaxam wane ne moom ku baax la woon fii ci àdduna te ëllëg yawmal qiyaamah ku baax lay doon mu ne wa laqad istafaynaahu nun yàlla noo tànn Ibrahim fi dunya ci àdduna def ko ab yonent bu baax def ko yilimaan comme ni mu ko waxee ci tàmbali ba inni jaa'iluka linnaasi imaaman dama lay def yilimaan yoo xam ne nit ñi dañuy roy ci yow ak mbaax wa laqad istafaynaahu fi dunya yàlla ne nun yàlla noo tànn Ibrahim mu nekk yilimaan fii ci àdduna di nekk ab yonent di nekk ku baax ku ñuy roy moo tax fële ca suratu Saad lu mu wax wadkur ibadana ibrahima wa isxaqa wa yaqub ulil aydi wal absar inna axlasnaahum bi xaalisatin dikra daar wa innahum indana la min al mustafayna al axyaar waaw loolu moom mooy garab bi gën a rëy mooy yàlla tànn la boole la ci ñu gën a baax
ne ñoom ñëpp ñoom ñooñee mooy Ibrahim ak ñamu tudd yàlla da leen a boole ci ñamu tànn moo tax yàlla ne wala qad istafaynaahu fi dunya nun yàlla noo ko tànn fii ci àdduna te wa innahu fi l axirati la min alsalihin ëllëg yowma alqiyama ci ñu baax ñi lay bokk moom yonent yàlla Ibrahim id qaala lahu id fàttaliku leen jamono ba nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala lii tegtale mbaaxu Ibrahim qaala lahu wax na Ibrahim ne ko id qaala lahu rabbuhu jamono ba nga xam ne boromam moom Ibrahim nee na ko aslim jébbal ma sa bopp aslim jébbal ma sa bopp qaala wax gis nga baat bi ñëwaat na aslamtu li rabbil alamin neewul mbindeef de qaala Ibrahim daan ne ko aslamtu li rabbil alamin jébbal naa sama bopp borom mbindeef yi mooy yàlla subhanahu wa taala daal def li ko yàlla sant kon yàlla aslim ga ma waxoon yonent yàlla Ibrahim moom la wax jaam bu ne ci ñun ñëpp dañoo war a jël suñu bopp jébbal ko yàlla ci def ay ndigalam bàyyi ay tereem kon yonent yàlla Ibrahim sunu borom mi ngi ñuy xamal ne ci mbaax gii la ne woon bi mu nekkee àdduna waaye ba mu fii laata mu fiy jógee loolu la mbaax googu la digaloon ay doomam ngir ñu sax ca kon lu tax mu leen koy digal ndax ku wàcc mbaax googu ci njabootam rek wàcc nga yoon lu tax mu leen koy digal mooy tegtale ni ak mbaaxam moom du garantil ak njabootam ak mbaax mbaaxu boppam moom ci boppam mënut a garantil ak njabootam ak mbaax faawu njabootam ñooy def effort comme ni mu defee effort tegi ci ak mbaax moo tax mu dénk leen ko moo tax yàlla ne wa wassa biha yow miy jàng Hafs wala wa awsa biha yow miy jàng Warsh nga xamante ne borom bi tabarak nee na wa awsa biha nee na baat yooyu nga xam ne moom la tuddoon ca tàmbali ba bi kalimatin fa atammahun baat yooyu nga xam ne mooy ndigal yi ak tere yi yonent yàlla Ibrahim yemul ci jëfe ko rek baax moom ci boppam waaye nee na da koo digal njabootam wa awsa biha wala wa wassa biha Ibrahimu banihi wa yaqubu nee na baat yooyu nga xam ne mooy ay ndigal ak tere ñu war a def ndigal ya bàyyi tere ya yonent yàlla Ibrahim ak doomam yonent yàlla Yaqub dañ koo digal seeni doom wa awsa biha Ibrahimu banihi baat yooyu mooy ndigal yeeg tere yi yonent yàlla Ibrahim da koo dénk ay doomam ngir ñu sax ca wa awsa biha Yaqubu banihi yonent yàlla Yaqubu itam dafa digal ay doomam ngir ñu sax ci loolu danañ ci ñëw léegi yàlla dana ko faram-fàcce léegi lan lañ leen wax ne leen yaa baniya yéen sunuy doom yonent yàlla Ibrahim laata muy faatu lii la wax njabootam ne leen yaa baniya yéen samay doom déglu leen ma du caagante ne man maay yonent raw ngeen du fa caagante ne ab yonent laa baax ngeen waxuma la nag koo xam ne eggul ci mbaax ci yonent kooku waxi noppi lan lay wax seeni doom ne leen yaa baniya yéen sunuy doom inna allaha astafa lakum diin diine ji leen yàlla tànnal mooy ngeen di jaamu yàlla tut ngeen ko boole kenn góorgóorlu leen ci diine inna allaha astafa lakum diin diine jii ma yàlla yónni moom la yàlla tànn ngir ngeen tënku ci di jaamu yàlla di def ndigal yi di bàyyi tere yi bu leen bàyyi diine jooju mukk ndax bu ngeen ko bàyyee rek yéen a ngi ci safaan donte ci seen sama njaboot ngeen bokk kon fala tamutunna bu leen dee mukk illa wa antum muslimun lu dul ne yéen a ngi sax ci diine jooju yéen a ngi sax ci jébbal seen bopp yàlla ba ba ngeen di dee kon bu leen wàcc yoon wi kon yonenti nekkate yoo ak mbaax du caagante ne damaa bokk ak ku baax mooy tax ma sax ci mbaax mooy tax ma baax waaye damay sax ci lu baax lim fi bàyyi mooy diine ji yàlla joxoon yonent yàlla Ibrahim ca njabootam mooy diine ji yàlla joxoon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun ñi nga xam ne ñooy aw xeetam buñ bëggee sax ci ak mbaax mooy dañuy sax ci diine jooju ba dee di ñëw moo tax mu ni leen falaa tamuutunna bu leen dee mukk illa wa antum muslimun fekk yéen a ngi nekk ay jullit yoo xamante ne da ngeen a jébbal seen bopp yàlla di def ay ndigalam di bàyyi ay tereem kon lii la yonent yàlla Ibrahim dénk njabootam yonent yàlla Yaqub it lii la dénk njabootam bi mu fiy jóge nit ku baax ku ne da ngaa war a fexe ba jaar yoonu mbaax wi yonent yàlla Ibrahim jaaroon ba baax mooy def ndigali yàlla bàyyi ay tereem waaye sa njaboot it da ngaa war a fexe ba dénk leen mbaax googu ngir ñu sax ci li yàlla digle ak yonentam ba bañuy dee waaye xool leen yonent yàlla Ibrahim ak yonent yàlla Yaqub bi ñuy dénk seen njaboot dénku ñu leen loo xamante ne ñoom seen xalaatu bopp la seen yëfi bopp la déedéet diine la inna allaha astafa lakumu diin maanaam du lii ñun ñoo leen ko andil ñoo leen ci sunu bànneexu bakkan lañ ko teg déedéet diine la joo xamante ne yàlla moo ñu ko jox loo diine jooju yàlla jox ñu doon ko jëfee di jëfe ndigali yàlla di bàyyi ay tereem yéen it na ngeen fexe ba sax ci diine jooju
di jëfe ndigal yi di bàyyi tere yi bu ngeen ko deful bokk ngeen bokk ak man du leen jariñ dara yéenay samay doom yéen laay waxal lii la Ibrahim wax ne leen yaa baniya inna allaha astafa lakum ad-din borom bi tabaraka wa taala daf leen a tànnal diine ngir ngeen jëfe ndigalam bàyyi tereem kon sax leen ci diine jooju booba dee di ñëw kon lii lañ leen digal kon loolu muy lu am solo loo xamante ne nit ki war naa bàyyi xel loolu jaar ci yoonu mbaax waaye mu dénk njabootam ñu sax ci mbaax googu ba ba ñuy dee yàlla ñu ko yàlla defal ginnaaw bi nga xamante ne yàlla wax nañu ne Yaqub ak Ibrahim loolu lañ doon dénk seen njaboot yàlla ñëw nag di ñu nettali Yaqub nag moom it ak détails yi nga xamante ne mooy waxtaan wi doxoon digganteem ak njabootam comme ni ko yàlla waxee ci laay jooju jiitu a'udhu billahi minash shaytanir rajim am kuntum shuhadaa idh hadara yaquba al-mawtu idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون borom bi tabaraka wa taala ginnaaw bi mu xamalee ne yonent yàlla Ibrahim dafa dénk njabootam ngir ñu topp diine jiñ doon topp ñoom mu jógee fa yàlla mu xamal ñu ne it yonent yàlla Yaqub di doomam dafa digalit ay doomam te njabootam ñu topp diine ji nga xam ne moom la yàlla wàcce woon ci ñoom mu bàyyi ko fa yàlla mu faram ginnaaw bi mu faram fàccee lu jëm ci yonent yàlla Ibrahim mu ñëw nag di ñu faram fàccee li nga xam ne moo dox diggante yonent yàlla Yaqub ak doomam yi ba nga xamante ne yëg na ni dee mi ngi ñëw yàlla ni am kuntum shuhadaa id xadara Yaquba al mawtu moo yéen ndax fekke ngeen keroog ba nga xamante ne dee teew na ci ki nga xam ne mooy yonent yàlla Yaqub maanaam mi ngi commencé sukuraat maanaam mi ngi commencé di yëg ne mettitu dee mi ngi koy dugg bu boobaa ca booba nag xam nga doon na digal doomam yi ne leen
inna allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun comme ni ko yàlla waxee ci laay ji jiitu yàlla diine ji nga xam ne seen maam Ibrahim ci la newoon man ma newoon ci moom la leen yàlla tànnal topp leen diine ji xam nga waxoon na leen loolu bi nga xamee ne dem na ba dee di ñëw nag ci la leen fàttali loolu waaye da leen a laaj ngir nattu leen ndax ndénkaan lem leen dénkoon ña ngi koy bàyyi xelam déen mu ne leen keroog ba ko dee teewalee nga xam ne mi ngi commencé yéegi mettitu dee id ca jamono booba qaala la wax li banihi ñeel doomam ya ne leen maa taabuduuna min baadi waaw lu ngeen di jàmm gannaaw bu ma faatoo li tax mu laaj leen lii ñaari mbir la mel mi tudd nañ ko léegi mooy dénkoon na leen ne inna allaha astafa lakum ad-din yàlla diine ji mu wàccee ci yonent yàlla Ibrahim wàccee ko ci ma doon ko topp seen maam Ibrahim doon ko topp moom la leen tànnal na ngeen ko topp waaye na ngeen ci sax ba dee di ñëw xam nga waxoon na leen loolu comme na ko yàlla yonent yàlla Ibrahim waxee ay doomam waaye bi nga xamante ne moom dem na ba nga xam ne dee ngi ñëw dafa laaj njabootam googu ne leen ndax lan ngeen di jaamu sama ginnaaw ngir fàttali leen loolu mu leen dénkoon benn ñaareel bi itam ngir mu xamal leen ni tënku gi ngeen di tënku ci diine yemul ci man ma nekk ak yéen di dund waaye même bu ma faatoo da ngeen a war a continuer topp diine jooju kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ñi ko doon topp ñoo xam ne ginnaaw bi yonent bi faatoo nuñ def dañoo murtad yàlla ci yàlla musal ñu bari bi yonent bi faatoo dañoo tubbi moo tax Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu nga xam ne moo doon xalifaam dafa taxaw xeex ak ñoom comme ni mu daan xeex ak yéefar ya ndax léegi nekk nañ ay yéefar génn nañ ci diina ji comme ni mu taxawee it ñi nga xam ne ñoo doon joxe azaka ñu daan ne azaka moom comme que yonent bi lañ ko doon jox yonent bi moo taxoon ñu joxe azaka comme que jógee na fi léegi dootuñu joxe azaka kuréel boobu itam yonent Abu Bakr dafa taxaw xeex ak ñoom moo tax bi mu bëggee xeex ak ñi lankoon ne duñ joxe azaka donte ñoom ñi ngi askanoo ci l'islam ba léegi ku mel ne Seydina Omar dañu ko ñii di wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah ñi ngi askanoo ci diine ñi ngi julli azaka rek lañ weddi nga bëgg a xeex ak ñoom ay jullit lañ ca la ko Abu Bakr ne ko wallahi danaa xeex ak képp koo xamante ne mi ngi bëgg a teqale diggante azaka ak julli diine yàlla ji nga gëm lépp nekk ak ñun nga weddi ci dara weddi nga lépp loolu la yàlla waxoon juif yi ak chrétiens yi ndax da ngeen di gëm lenn ci téere bi bàyyi leneen li lépp ngeen war a gëm moo tax mu xeex ak ñoom Omar daal di mujj wëlbati ko ànd ak moom jullit ñëpp ànd ak moom ñu xeex ak ñooñee ba ñoo la joxe azaka kon fii Yaqub bi ne maa taabuduna min baadi parce que min baadi gi da ciy am solo mooy lu ngeen di jaamu sama gannaaw ngir mu xamal leen ne kanamam ak gannaawam ñooyam ci li ñu war a jaamu diine yàlla ji moom mi ngi nii leer na nañ li leen war rek mooy ngeen ne ci comme ni ma ci newe woon comme ni ci seen maam Ibrahim newe woon ngeen topp yoon wi lu ngeen di jaamu sama ginnaaw ñooña daal di koy tontu bañ ko tontoo xolam sedd na ndaxte lam leen dénkoon ne leen inna allaha astafa lakum diin ñoom seen tontu li tegtale ne ñoom ca diine jooju la ñuy tënku liñ ko tontu itam mooy nga jóge fi ak nga ne fi ñoo ci bokk yam danañ sax ci loolu ba faaw qaalu ñu ne ko na'budu ilahaka danañ jaamu sa ki nga xam ne mooy sa yàlla mooy kan mooy yàlla sunu borom wa ilaha abaika te mooy yàlla yi sa bàyyi Ibrahim moo xam Ibrahim la wa Ismail moo xam Ismail la wa Isxaaqa ak ki nga xamante ne mooy Isxaaq mii sa bàyyi bopp di bàyyi sa bàyyi tëx yooyu ak sa maam ya ñoom Ibrahim yàlla mi nga xamante ne mooy seen yàlla ñoom ñëpp yàlla jooju la ñuy jaamu boo fi jógee kon nga ne fi ak nga jóge fi ñoo ci bokk yam ki ñuy jaamu moom kenn la diine ji ñuy tënku ngir jaamu laat jenn la moom la ñuy continuer ba àddunay tukki mbokk yi fii yow boo ko jàngee yow mi bokk ci xeetu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam lu mu lay jox mooy diine ji mu andi woon bi ko yàlla yónnee ba mu def ñaar fukki at ak ñett ba génn àdduna diine jooju jàngale na lépp bàyyiwul dara mat na diine jooju tënku ci ba dee di ñëw comme ni nga xamante ne noonu la yonent yàlla yii doon digale seen njaboot ngir ñu tënku ci diine yooyu ba dee di ñëw kon noonu la ñu war a tënkoo ci diine yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ilahan wahidan yàlla jooju nga xamante ne jenn yàlla képp la mooy yàlla sunu boroom moom la ñuy jaamu wa nahnu lahu muslimuun te moom la ñuy jébbal sunu bopp lahu gi yàlla ci yàlla la jëm gis nga baatu muslim bi ñëwaat na wa nahnu lahu muslimuun moom la ñuy jébbal sunu bopp ñun yàlla ci def ay ndigalam bàyyi ay tereem ah loola de ba ko Yaqub déggee xolam sedd na waaye xelam dal na kon nii la ab jullitit war a mel mooy diine ji fi sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam bàyyi muy alquran ji ak yoon wi nga xamante ne moom la ko doon leerale mooy sunna nga xam ne leeral na ko ci waxam leeral na ko ci jëfam leeral na ko ci jubbanti nit ñi ci seen i wax ak seen i jëf alayhi salaatu wasalaam yoon woowu lañ war a tënku ñun ñëpp ànd jaamu yàlla ngir yegg ci ngërëmal yàlla yàlla ñu ko yàlla defal
moo tax yonent bi daan wax pour rassurer nit ñi wane leen ne lim ñu andil mat na jàngal nañu lépp li ñu war rek mooy jëfe fi mu ne mu ne amul wenn yiw wu leen di jegeele yàlla lu dul ne leeral naa leen ko amul wenn ay wu leen di soreele yàlla di leen jegeele sawara lu dul ne tere naa leen ko kon jeex na li ñu war mooy yiw yim ñu digal mu ñuy jegeele yàlla nañ ca njëkkante lim ñu tere ci ay jëf ak i wax ak i pas-pas yoo xam ne dañuy soreele yàlla di ñu jegeele sawara ñu wattandiku ko buñ ko defee rek ànd mucc yàlla ñu ko yàlla defal moo tax borom bi tabaraka wa taala teg ca ni ginnaaw bi mu leeralee Yaquub ak njabootam ak gannaaw ba mu leeralee Ibrahima ak njabootam ak ndénkaan yañ leen dénk ngir ñu tënku ci diine mu xamal ñu leen ne ñooña bañ fi jógee baay yu baax yooyu ak maam yu baax yooyu bañ fi jógee yéen a fi des tey moo tax yàlla ni tilka ummatun qad xalat tilka nee na xeet yi ma leen di nettali mooy yonent yàlla Ibrahima ak yonent yàlla Ismail ak Ishaq Yaqub rogalaat jëm suuf nee na tilka ummatun nee nañu ñooñee de ay xeet lañ ñoo xamante ne qad xalat dem nañu jaaroon nañ fi dem nañ laha ma kasabat la ñu defoon ci lu baax ñoom ñoo ko moom xeet yooyee walakum ma kasabtum yéen ñi nga xam ne yéenay dund tey lu ngeen def ci lu baax yéen lay ñeel yàlla dana leen ko fay waaye xam leen ni wala tusaluuna deesu leen laaj amma kaanu yaamaluun ñoom lañ doon def ñoom lañ doon def ñoom la concerné yàlla dana leen ko fay ña ca doon def lu baax danañ am lu baax ña doon def safaan yàlla dana leen fay safaan yéen it li leen war mooy ngeen nekk ci li leen yàlla digal def lu baax ngir mën a am lu baax walakum ma kasabtum lu ngeen def ci lu baax yàlla dana leen ko fay naka noonu nañ cay déggee mooy loo def lu ngeen def ci lu safaan it yàlla dana leen ko fay kon foofu loo fay déggee yow jullit bi moo di ne say baay ak say maam seenu mbaax mënuñu laa jariñ dara su fekkente ne jaaroo ci yoonu mbaax ñu bëree bëri dañuy toog rek sans baay sans maam di kañoo sa baay ak sa maam waaye war ngaa ami sët de fexeel ba say sët ñoom am lu ñu wax yow it ci yow kon waroo toog naan sans baay sans maam rek sa baay ak sa maam yàlla nee na ummatun qad xalat laha ma kasabat aw xeet lañ woo xamante ne ñoom lañ doon def yàlla dana leen ko fay yéen ñii li ngeen di def leen loolu la leen yàlla di fay walakum ma kasabtum yàlla lu leer lay wax li ngeen di def loolu la leen yàlla di fay yàlla du jël la seen baay ak seen maam doon jëf ci lu baax di leen ko fay yéen yàlla du jël li ngeen doon jëf li ngeen di jëf yéen ñii di fay seen baay ak seen maam comme ni nga xamante ne ñoom luñ defoon ci naka sudul noonu yàlla du ko teg ci seen kaw yéen lu ngeen def ci naka sudul noonu yàlla du ko teg ci seen kaw ñoom ku ci ne sa jëf loolu la yàlla di fay wala taziru waziratun wisra uxra loolu mooy bu dee naka sudul noonu la benn nit du jël bàkkaaru moroomam wa an laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa yàlla nee na nit ku ne li nga def loolu képp nga am loolu la yàlla di fay te yàlla nee na lépp loo def bis dana ñëw nga teg ci sa bët doo xool rek dem waaye dañ la koy fay thumma yujzahu al jazaa al awfa yàlla nee na dana la ko fay gu mat xam leen ne kon wa anna ila rabbika al muntaha yéen ñëpp ca borom bi tabaraka wa taala ngeen di mujj te ku ci ne sa jëf la lay fay moom la yàlla wax fii ne laha ma kasabat xeet yooyu nga xam ne weesu nañ lañ doon jëf ñoom ñoo ko moom walakum ma kasabtum yéen it li ngeen di jëf yéen a ko moom wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun kenn du la laaj ne la yow waaye yow sa baay ak sa maam ñoo fi doon def naka sudul noonu sa baay ak sa maam ñu baax lañ woon dëgg la baay ak maam baaxoon nañ jëf jooju yàlla dana leen ko fay waaye léegi ñun nag ñu nit dañoo war a baax di yonent yàlla Ibrahim baaxoon na waaye dafa dénkoon njabootam ne leen tënku leen ci yoonu mbaax gii ñu tënku ngeen def lu baax comme ñun niñ koy defee kon jullit noonu la war a mel kon loolu la ñu borom bi tabaraka wa taala di jàngal fii loolu la ñu borom bi tabaraka wa taala di jàngal fii yàlla ni wa qaalu kunu huudan aw nasara tahtadu borom bi tabaraka wa taala ginnaaw bi mu leeralee loolu mu ne xam nga juif yi toujours ñoom dañuy woote woo mu ñëwaat ci juif yi ak chrétiens yi toujours dañuy woote woo yoo xamante ne yàlla joxu leen ci aw lay ña ngay wax jullit ñi ne leen ñun ñoo nekk ci ak njub bu ngeen jaaree bu ngeen nekkee ay juif ne ñun da ngeen jub chrétiens yi taxaw fa leen ne bu ngeen nekkee ay chrétiens ne ñun da ngeen jub yàlla loolu lay nettali fii ginnaaw gi nag mu xamle ak njub mooy lan ñan ñoo nekk ci ak njub yàlla ni wa qaalu juif yi nee nañu kunu huudan nekk leen ay juif yéen jullit ñi nekk leen ay juif tahtadu ngir ngeen tegu ci yoon wi jub nasaraan yi wa qaalu nasaraan yi ne kunu nasaara nekk leen ay nasaraan tahtadu ngeen jub
kon du caagante ne juif yi ñoo ni nekk leen ay juif wala ay chrétien déedéet fii yàlla day tënk yàlla noonu lay doxale waxoon nañ ko fële ca lu jiitu juif yi ñoo ni nekk leen ay juif ngir jub nasaraan yi tamit fële ñoom it daan ne nekk leen ay nasaraan ngir ngeen nekk ñu jub yàlla daal ne yonent bi tontu leen ñoom juif yi ñi ngi wane ne seen yoon mooy yoon wu jub nasaraan yi di wane ne seen yoon mooy yoon wu jub tontu leen qul nee leen bal yoonu njub wi mooy millata ibrahima nee leen man diiney ibrahima lay topp bal li fi nekk mooy millata ibrahim maanaam attabiu millata ibrahim maanaam diiney ibrahim moom lay topp xanifan ibrahima moom nga xamante ne dafa dummooyu woon lépp luy safaan jublu boroomam dafa dummooyu woon lépp loo xam ne du yàlla daal di jublu yàlla da doon wéetal yàlla kon diine yi sunu maam ibrahima moom la ñuy topp wa ma kaana min al mushrikin te sunu maam ibrahima moomu wax leen ne leen sunu maam ibrahima moomu bokkul woon ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale yàlla te juif yi ak chrétiens yi yëpp dañu tàbbi ci bokkaale yàlla melal yàlla noo xamante ne naka sudul noonu ñeene isa doomu yàlla la di ko jaamu ñeene Uzayr doomu yàlla la di ko jaamu kon yéen seenu yoon du yoon wi jub yoon wi jub mooy diine yi yonent yàlla ibrahima te yéen a ngi woote ni nekk leen ay juif ñee di woote ni nekk leen ay chrétien te yéen ku ci nekk yaa ngi askanoo ci yonent yàlla ibrahima ca tàmbali ba ñoom ñi ngi wax ne ci diine yonent yàlla ibrahima lañ nekkoon ba pare ñi ngi woote ci leneen lu bokkul ak diine yonent yàlla ibrahima moo tax yàlla wax fële ca suratu yaakaar naa ali imran na ne maa kaana ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman wa ma kaana min al mushrikin ne yonente yàlla ibrahim nekkul woon ab juif nekkul woon ab chrétien waaye jullit la woon boo xamante ne dafa jengoon du mooyu lépp loo xamante ne du yàlla jublu boroomam yàlla subhanahu wa taala kon man diine ibrahim jooju moom lay topp moom mi nga xam ne lii moo doon ay melokaanam laa seen diine ji nga xamante ne da ngeen di woote wala ak njub la kon jullit bi bul waru ci kenn koo xamante ne moo naan la ñëwal di la woo di la dig loo xamante ne nekkul ci diine yàlla ji waaye tënkul ci diine sunu borom ji nga xamante ne mooy diine yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam waaye mooy diine yonent yàlla ibrahim te mooy diine ji nga xam ne dafa tabaxu ci ak wéetal yàlla sori lool li nga xamante ne mooy bokkaale yàlla yàlla daal di digal jullit ñi ndigal loo xamante ne buñ ko defee ci lay juif yi ak chrétiens yi di xam ne ñoom jullit ñi ñoo leen gën diine ñoo leen gën a jub aw yoon yàlla wax ak jullit ñi ne leen xuulu nee leen moo tax ab jullit dafa war a fésal ak njulliteem waru ko nëbb parce que fii yàlla dafa jox jullit ñi ne leen déclarer leen seen pas-pas ci kanamu juif yi ak ci kanamu chrétiens yi ba ngeen xam seen bopp waaye ñëpp xam yéenay kan xuulu wax leen ne leen amanna billah nun day gëm nañ yàlla nit ki naka lay gëmee yàlla mooy mu gëm ne yàlla am na gëm ne yàlla am na jëf yoo xam ne moom képp moo koy jëf mooy bind gim ñu bind ak rey gim ñuy rey ak dekkal gim ñuy dekkal bu ëllëgee mbir yëpp moo ko yor ci loxoom la ne moo yor ay melokaan yu mat yoo xamante ne benn wàññent newu ca waaye moom dong lañu war a jaamu nit ki nii la war a gëmee yàlla amanna billah ne leen gëm nañu yàlla waaye ngëm yàlla ndekete nekkul rek ci nga wax ko xuulu na ngeen wax boo xamante ne dafay lamboo pas-pas ak jëf ne amanna billah ndax liimaan faaw mu nekk ci xol faaw mu nekk nit ki feeñal ko ci ay cëram moo xam ci làmmiñam moo xam ci yeneen cëram yi boo nee gëm naa yàlla te yàlla ne la demal julli ji nga lànk ne doy julli kon sa ngëm yàlla des na naka noonu yeneen digal yi wax leen ne leen gëm nañ yàlla wa ma unzila ilayna te gëm nañ liñ wàccee ci ñun mooy alquran ñun jullit ñi xam nga ñun gëm nañ alquran wa ma unzila ila ibrahim suxuf ibrahima wa Moussa la yàlla wàcce woon ci ibrahim gëm nañ ko gëm nañ ne loola ca yàlla la jóge te it ak njub moo ca ne te ibrahim jottali na ko wa ismail la yàlla wàcce woon ci ismail gëm nañu ko ñun jullit ñi wa isxaaqa te ñoom xam nga ñoom juif yi dañuy wane nañ ci ñi lañ ñooy seen i delluwaay jullit ñi ne leen yéen li ngeen gëm lépp gëm nañ ko te ñeen gëmu leen sunu yonent gëmu leen yonent yàlla muhammad bi yàlla yónni ci ñun gëmu leen ko te yéen yonent yi nga xamante ne moom ngeen di askanoo yépp ñun gëm nañ ko kon ñun ñoo leen gën a jub aw yoon ñoo leen gën a mat pas-pas wa isxaaqa ñun jullit gëm nañ li yàlla wàcce woon ci isxaaq wa yaquba gëm nañ li yàlla wàcce woon ci yonent yàlla yaqub wal asbaati ak seen i seen sët ya jaaroon seenu yoon la yàlla wàccee ci ñoom ña yàlla yónni ci ñoom ci ay yonent gëm nañ leen ñun jullit wa ma utiya nabiyuuna min rabbihim
ak mboolem yonent bu yàlla masa yónni mu jóge ca boroomam wa maa utiya Muusa wa Isa naka noonu it gëm nañ liñ Muusa gëm nañ ko li yàlla wàccee ci moom muy tawraat gëm nañ ko te yéen a ngi yéen juif yi yéen a ngi askanoo ci yonent yàlla Muusa wa Isa gëm nañ li yàlla wàccee ci yonent yàlla Isa muy Linjiil te yéen chrétiens yi wax ne seen yoonu jub yonent yàlla Isa moom ngeen di askanoo ñun gëm nañ li yàlla wàccee ci seen yonent yooyu ak yonent yi leen jiitu wa maa utiya nabiyuuna min rabbihim mboolem yonent yi nga xamante ne moo jiitu woon ak yi ñëw seen gannaaw yépp jóge ca yàlla yónni leen gëm nañ leen ñun julit laa nufarriqu bayna ahadin minhum du ñu jël kenn ci ñoom di ko gëm di weddi keneen ka ñépp lañ boole gëm te yéen dafa am ñu ngeen setti ci ñoom gëm ñeneen ñi ngeen weddi leen mu bokk ci ñi ngeen weddi yonent bi yàlla yónni ci ñun muy sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam li moo di seen mbir kon nun julit ñoo leen gën a gëm ñoo leen gën a jub aw yoon te yàlla da leen a digaloon ñoom ñooñee di wax loolee naan yéen julit ñi kaay leen nekk ay juif ngir ngeen jub chrétiens yi naan kaay leen nekk ay chrétiens ngir ngeen jub yàlla da leen a digaloon ca téere wàcce woon ca seen i yonent lu jiitu yonent bi ne leen bu yonent bi ñëwee na ngeen ko gëm ba yonent bi ñëwee ñu lànk fa lamma jaahum ma arafu kafaru bi ba yonent bi ñëwee fekk xamoon nañ ne mooy yonent dañoo lànk ne duñ ko topp kon lànk googu ngeen di lànk ginnaaw bi ko yàlla yónnee mooy wane ne nekkatu leen ci ak njub ndax diine yooyee jiitu woon yàlla di ko yónni yépp bi ko yàlla yónnee folli na diine yooyee diineem folli na diine yooyee te ñun nag gëm nañ diine yooyu weesu woon ne diine yu walaa bu loon la lu jiitu yàlla di yónni yonent la yàlla wàccee ci ñoom ci ay téere nun gëm nañ ko gëm nañ ne yonent yee jotli nañ ko ak njub moo ca nekkoon luñ ca soppiwul ginnaaw bi yàlla yónnee yonent bi ñu ànd gëm yonent bi comme ni nga xam ne noonu lañ gëmee yonent yee jiitu waaye ñu gëm ne diine moo folli jeneen diine ju jiitu woon donte ngëm yàlla gi ak wéetal yàlla gi moom genn la ñëpp yonent yëpp ñoo ko bokkle sharia yi rek mooy ndigal yi ak tere yi loolu la ñuy wuute kon ñun ñi gëm nañ lii lépp wa maa utiya nabiyuna min rabbihim laa nufarriqu bayna ahadin minhum duñ gëm ci ñoom kenn di weddi keneen duñ teqale ñii di gëm wàcc ña ca des wa nahnu lahu muslimuun te gëm gi ngëm yonent yii nag ñu tàmbalee woon ko ci gëm yàlla lahu gi ca yàlla googa lay delluwaat wa nahnu te nun jullit muslimuuna danoo jébbal suñ bopp ñeel kan lahu ñeel ko moom yàlla subhanahu wa taala kon yéen war a gëm nañ ko waaye jébbal nañ suñ bopp yàlla ba lu mu ñu digal ñu def lu mu ñu tere ñu bàyyi kon ñun a antum aalamu nu mu tuddati a antum ahda sabilan minna ndax yéen a ñu gën a jub aw yoon afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahda am man yamshi sawiyan ala siratin mustaqim kii dox jiital boppam di doxee ab boppam ndax dana yem ak kii dox ak ñaari tànkam boppam ne ca kaw yemuñu kon nun ñi gëm lii mel nii ñoo leen gën aw yoon ñoo leen gën a jub aw yoon yàlla subhanahu wa taala daal di wax ak jullit ñi ne leen lii ngeen gëm de mooy yoon wi nga xamante ne mooy yoon wi baax wi kon nekkete maa gëm nangam wala maa mel nangam wala maa am nangam loolu ñëpp mën nañ ko wax waaye li nga xamante ne mooy dëgg mooy li yàlla wax juif yi ña nga taxaw fële naan sunu yoon a baax kaay leen nasaraan yi taxaw fële naan sunu yoon a baax kaay leen yàlla daal di xamal yonent bi ne ko waxal leen ne leen yoon wii mooy wi baax ginnaaw bi ñu waxee yoon wi baax ba pare yàlla attee daal di kon daal di mel ne bu doon lu ñuy signé la ñu ne signé na ko daan ne signé na ne yoon wii mooy wi baax yàlla daan ne fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw ginnaaw bi yàlla digalee ne leen wax leen ne leen ñun lii lañ gëm ñu wax ko yàlla daal di ne nag bu fekkente ne fa in amanu ñoom juifs et chrétiens yi bu ñu gëmee bi mithli ma amantum bihi lu mel ne lii ngeen gëm te mooy qulu amanna billahi ba mu jeex bu ñu gëmee lu mel ne lii ngeen gëm nga xam ne bokk na ci ñu gëm yonent bokk na ci ñu gëm ne diineem moo folli diine yu jiitu woon bu ñu gëmee loolu faqad ihtadaw bu boobaa jub nañ kon ñoom wax dañ doon wax ne wa qaalu kunu hudan aw nasara tahtadu bàyyi ko xel dañ doon chrétiens yi dañ doon wax ne nekk leen ay chrétiens ngir ngeen gindiku tahtadu juif yi ne nekk leen ay juif tahtadu ngir ngeen gindeeku ku ci ne di woo nit ñi naan leen kaay fii la yoon wi fii la mbaax gi fii la yàlla ne leen nag déedéet mbaax gi du foofu mbaax gi mooy lii ngeen gëm bu dee ñoom gëm nañ lu mel noonu faqad ihtadaw ñoom kon gindiku nañ nekk nañ ca yoon wa kon ñoom nekkate gindiku wuñu nekkuñu ci yoon donte dañ ña ngay woote woone seenu yoon mooy yoon wa jub waaye yoon wi jub mooy yoon wi yàlla ni moo jub mooy lan mooy yoon wi nga xam ne moom la jullit ñi gëm yàlla gëm yonent yi gëm li ñu wàccee ci ñoom gëm ne yonent bi mooy mujjug yonent diine moo folli diine yépp wa in tawallaw su fekkente ne du mooyu nañ lii ngeen gëm leneen lu bokkul ak loolu fa innama hum fi shiqaaq nañu xam ne ñoom day ñi ngi ci ak wet
dëggug yàlla gi nekk ci geneen wet nga xam ne kon topp nañ ñàll wa buñ gëmmuli rek topp nañ ñàll wa kon ndekete diine yàlla ji mooy diine ji nga xamante ne mooy ji yàlla ne topp leen diine ji lii mooy sama ngërëm boo ko wanee gannaaw rek wan nga gannaaw yoon wa kon yaa nga ca wet goo xam ne boo ko la dëggug sunu borom gi wet gamu ne léegi nag yàlla foofu xam ne kon yonent bi ak ñi ànd ak moom ñoo ne ci dëgg ñeneen ñi nga xam ne gëmuñu li mu gëm ñoo ne ca geneen wet ga te nekk nga nekk ca geneen wet ga du ñàkk ne danañ ko dencal nooneel ba dana tax ñu jóg ngir di ko lor ci wax wala ci jëf yàlla subhanahu wa taala daal di dalal xelu yonent bi daal di koy defal daal ne ko fa sa yakfikahumullah yàlla subhanahu wa taala dana la doy sëkk dana dox sa digganteeg ñoom wa huwa samiu te borom boobu tabaraka wa taala mi dox sa diggante ñoom moo dégg lépp lu ñuy wax ñoom ci ay pexe yu ñuy nas ngir lor la yàlla dégg na ko te it mën naa dox sa diggante ak ñoom ginnaaw bi mu ko déggee al alimu yàlla moo xam ci bépp pexe bu bon bu ñuy nas jëmee ci yow ak ñi nga àndal yàlla xam na ko te xam gi mu ko xam am na kattanu dox sa diggante ak ñoom mu ne ko fa sayakfikahumullah borom bi tabaraka wa taala dana dox sa diggante ak ñoom ñi ngi wax waa historiens yi ñi ngi wax ne Uthman ibnu Affan radiyallahu taala anhu bi ko kàccoor yu ak saay-saay soosu génneeg topp fekk këram gannaaw ba fitna ba taxawee ñëw di ko rey gannaaw ba ay jaamu yàlla yu bon nekkee ca suuf di leen ruux dajale mbooloo ngir ñu ñëw rey ko bañ ko fekkee këram dañ koo fekk muy jàng alquran wubbi téeréb alquran di jàng keroog ba muy jàng mi ngi yem ci laaya ji yàlla nan fa sa yakfikahumullah yàlla dana la doy sëkk sa digganteeg ñoom maanaam même nga xamante ne loolu daanaka maanaam nga xamante ne manees na koo firee ni ñooñu nga xamante ne ñoo ko rey dereti Ousmane jooju du niil de bis dana ñëw borom bi tabaraka wa taala teg leen ci kanamam atte leen yàlla jox ko pay bu rëy waaye ñooñee mu teg leen sanction yu rëy loolu faw dana am kon loolu la yàlla wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne gaañi bu ñu wanee gannaaw sa yoon wi ba noonoo la sax ba am yéene ngir yëkkati safaan teg ci sa kaw yàlla dana la doy sëkk subhatallah yàlla daan ne na ngeen taqoo ak diine yàlla ji maanaam ilzamu subhatallah na ngeen taqoo ak cuubug yàlla maanaam diine yàlla gi nga xamante ne moom la tër ba nga xamante ne nit ku ci topp da nga ciy laggi ba mel ne ak cuub ni muy laggee ci ab yére ba melokaan woowa mel noona subhatallah kon na ngeen taqoo diine yàlla ji bañ koo wàcc ba faw wa man ahsanu min allahi subha waaw ana kan moo gën a rafet yàlla aw yoon diine yoon wi nga xamante ne boo ci jaaree da nga ciy laggi sax ci ak mbaax ba mujj loolu nekk mel ne dañ koo cuub ci yow mu sax ci yow kan moo gën a rafet yàlla aw yoon wu mu rëdd ngir nga yegg ci ngërëmam ba tax nga di ko fa bàyyi di topp leneen lu bokkul ak yoon wi yàlla rëdd kon na ngeen sax ci diine yàlla ji moo tax mu tekk ne wa nahnu lahu aabidun nun jullit aabiduuna dañuy sax di jaamu lahu ñeel ko moom yàlla loolu nag day wane ñaar day wane ak sellal mooy mboolem jaamu yi ñu koy defal dañ koy sellal waaye dañ koy teg ci aw yoon mooy yoon wi nga xam ne moom la sayyiduna muhammad alayhi salatu wasalaam rëdd moom yàlla yónni woon ci ñun gannaaw ga yàlla subhanahu wa taala ba léegi digal yonente bi alayhi salatu wasalaam ak bépp jullit ne ko ñi nga xamante ne ñooy taxaw ci seen kanam naan leen kaay leen topp seen yoon kaay leen topp diine yahud yi ci ngeen jub kaay leen topp diine nasaraan yi jub nee leen yéen ndax da ngeen di weranteeg ñun ci loo xamante ne ñun yàlla mi nga xamante ne mooy sunu borom ak si ak yéen benn la kaay leen kaay leen ñu xool li ñu bokkule ba xam kan moo wàcc yoon wi yàlla ni qul waxal yow ki yàlla yónni yow jullit beeg képp koo dajel ku mel ne ñooñee wax ko ne ko atuhaajjuunana fillaahi mooy ndax da ngeen di weranteeg ñun ci yàlla wa huwa te moom yàlla rabbuna wa rabbukum mooy sunu borom di seen borom kon ñoo bokk benn yàlla tayib wala naa amaluna li nu jëf ci lu baax ñun la ko yàllay fay naka noonu luñ jëf ci lu safaan walakum amalukum yéen it lu ngeen def ci lu baax ak lu ngeen def ci safaan yéen la ko yàlla di fay wa nahnu te nun jullit muxlisuuna dañoo sellal diine ji ñuy jaamoo yàlla lahu ñeel ko moom yàlla waaye nag yéen fii lañ wuteeg yéen da ngeen di jaamu leneen lu dul yàlla ndax ñee ña ngay jaamu yonente yàlla Isa ñële ña ngay jaamu Uzayr kon nun ñoo leen gën a jub aw yoon
ginnaaw bi ñu bokkee jenn yàlla nga xamante ne mooy sunu ginnaaw bi nga xamante ne lu waay def yaa ko moom nun dafa am loo xamante ne moom la ñuy def te yéen defu leen ko mooy sellal gi ñuy sellal jaamu gi ngir yàlla kon jullit ñi foofu la ñu wuteeg ñoom ginnaaw gi borom bi tabaraka wa taala teg ca nii di tiiñal ñi nga xamante ne ñoom ñooy juif yi ak chrétiens yi ci woote woo gi ñuy woote woo ni yonent yàlla Ibrahim ak yonent yàlla Ismaïl ak Ishaq ak Yaqub ak ña ca aju ñëpp ñu ne ñoom ay juif lañu woon chrétiens yi wax loo chrétiens yi ne ñoom ay chrétiens lañu woon yàlla di leen tiiñal fii ne leen am taquluuna ci yow miy jàng Hafs bu doon ñi jàng war si am yaquluuna la ma ñoom ndax dañuy wax ne wala mel ne da ngaa jàkkaarloo ñoom ne leen am taquluuna moo yéen ndax da ngeen di wax ni boo ci wax wér na inna Ibrahim ak Ismaïl ak Ishaq ak Yaqub wal asbaata ak sëtiya ñoom ñëpp ñi yàlla yónni ci ñoom moo yéen da ngeen di woote woon ne ñoom kaanu huudan dañoo nekkoon ay juif ndax juif yi ñoom loolu la ñuy wax dañuy woote woon ne ñii ñëpp ay juif lañu woon aw nasaara wala ndax da ngeen yaakaar ne Ibrahim ba ñi mu lim ñëpp ndax dañoo nekkoon ay chrétien loolu chrétiens yi ñoo ko doon wax chrétiens yi woote woo ne ñee ay chrétien lañu woon juif yi ne ñii ay juif lañu woon mooy yéen ndax da ngeen di woote woo lii di wax lii te yàlla moom waxul lii ndax yàlla lu mu wax ne Ibrahim lan la woon yàlla nee na fële ci suratu Ali Imran ma kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman wa ma kaana min al mushrikin lii la yàlla wax lii kay daa leer Ibrahim du woon ab juif du woon ab chrétien waaye jullit la woon boo xam ne dafa dummóoyu woon lépp lu dul yàlla jublu yàlla boroomam ab jullit la woon kon yàlla weddi na leen yéen ngeen ñëw ne Ibrahim chrétien la woon ci chrétiens yi wax loolu juif yi ne Ibrahim ak ñooñee ñëw gannaawam ay juif lañu woon yàlla ne leen yi yàlla wax lii yéen ngeen wax lee a antum a'lamu amillah moo yéen ndax yéen a gën a xam yàlla mi bind Ibrahim xam li mu doonoon wax ne lii la mbind ñoom Ismaïl ak Ishaq ak Yaqub xam li ñu doonoon ne lii lañu ne lii lañ ngeen ñëw ne lee lañu woon ndax yéen a gën a xam yàlla loolu yàlla day ŋàññi seen doxalin woowu wa man adlamu mimman katama shahadatan indahu min allah te yéen xam ngeen ne seen téere yi bindoon nañ ci Ibrahim ci wan yoon la ne woon muy tawraat yéen chrétiens yi seen téere muy Linjiil bindoon nañ ci Ibrahim ci wan yoon la ne woon ngeen xam ko ba pare daal di koy nëbb te kon loolu ak ŋàññi la ci yéen ndax lan wa man adlamu ana kan moo gën a tooñ mimman katama shahadatan indahu koo xamante ne nëbb na seede si nga xamante ne xam na ko te seede boobu yàllaa ngi ko jële ci maanaam mi ngi tukkee ca yàlla min allah ca yàlla la jóge mu wàccee ko ci seeni téere ngeen xam ko nëbb ko lànk kon yéen kenn gënu leen a rëy ak tooñ waaye xam leen ni yàlla tëkku leen ne leen wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluun borom bi tabaraka wa taala li nga xamante ne moom ngeen di jëf du caagénte ne da koy bàyyi noonu rek mu jàll bis dana ñëw mu fay leen ko kon loolu ak tëkku la ngir ñu dellu gannaaw ca yoon woowee nga xamante ne mooy yoonu jalgati wa ñu jaar ak nëbb ga ñu nëbb la nga xam ne yàlla xamale leen ko seen i téere ne sunu maam Ibrahim ak ñoom Ismaïl ak Ishaq ak Yaqub ak sët yi ñëw seen gannaaw ñooñu ay jullit la ñu woon waaye daawuñu bokkaale yàlla ak dara yàlla ne tilka ummatun qad xalat comme na mu ko waxee woon fee daane ñii ma leen nettali ñëpp ñoom Ibrahima ak ñu ñëw gannaawam ak ña ko jiitu ñëpp aw xeet la ñu woon woo xamante ne jàll na romb nañ dund nañ ba jàll nañ ñoom laha ma kasabat la ñu doon jëf ci lu baax moom la leen yàlla di fay la ñu doon jëf ci safaan moom la leen yàlla di fay walakum ma kasabtum yéen ñii di dund tey li ngeen jëf loolu la leen yàlla di fay kon su ngeen bëggee am pay gu baax comme ña ko ñu baax ñu njëkk ña amee woon def leen lu baax bu ngeen bañee am safaan pay goo xam ne safaan lay doon comme ña nekkoon ci safaan nañ ko amee moytu leen safaan wala tusaluuna amma kaanu yamaluun kenn du leen laaj ña leen jiitu woon lan lañ doon def waaye li ñu leen doon laaj mooy yéen ci seen bopp lan ngeen doon def lañ ñu njëkk ña lañ leen digal ak yéen li ñu leen digal benn la mooy ngeen tënku ci diine yàlla ji def ay ndigalam bàyyi ay tereem loolu la leen yàlla di laaj loolu la yàlla di laaj ñu njëkk ña ku ci nekk sa jëf moom la yàlla di laaj kon ku bëgg pay gu baax rafetalal ku bañ safaan moytul safaan hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in